voilà mbokk yi ak xarit yi jërë ngeen jëf mbégteeg bànneex la ñu am del soit ci seen plateau taaru Sénégal ma ne ko ndeysaan kenn ku nekk xam ne ni 4 avril 1960 ba 4 avril 2020 mu nekk 60 ans yoo xam ne Sénégal moom na boppam tey nag bu nekk suñu fête de l'indépendance ñu ci souhaiter une très bonne fête à toutes et à tous di leen ñaanal jàmm sutura tawfeex ak taysir ñaanal ñi tawat yàlla saafaral ko ñi nga xam ne caabi dana la féete ginnaaw suñu borom génne leen fa waaye duñu fàtte di ñaanal suñu way daw di yàlla yërëm leen te yéexee nu te yóbbu leen àjjana firdawsi ayca tey nag mbégte bànneex la ñoom del soit seen plateau taaru Sénégal nuñ koy defee samedi bu nekk dalal fi ay ndaanaan waxtaan ak ñoom ca la ñuy yëngu moo xam ay artistes lañ moo xam ay comédiens lañ moo xam ñoo xam dañuy jouer téléfilm ak yu ni mel lépp lu mu yëngu rek danañ ci waxtaan ak moom tey nag ki ñuy dalal moo di Tall Layla bi nga xamante ne moo nekk ci série boobu di Pod et Marichou dinañ waxtaan ci carrière am waxtaan ci wàllu téléfilm yi waxtaan ci li nga xamante ne moo di sensibilisation waxtaan aussi ci li nga xam ne moo di yeete moom bi ñu nekkee yooyu yëpp dinañ ko yaatal ak naka lañ koy dundee alors buñ jógee ci loolu aussi jàppale ne ki nga xam ne moo di Aïcha Dia Diakhaté moom tamit dina fi teew inchallah à partir de 11h daal di leen andil li nga xamante ne ni mooy juste après bu ministre de la santé waxee point du jour bi ba pare moom tamit dina ñëw andi ci ay xibaar yaatal ko bu baax gën ko leeral askan wi bu ci biir loolu tamit am nañ fi benn reportage boo xamante ne ni jëlale woon nañ leen ko ba Fatick ki nga xamante ne moo di DAGE bu ministère des sports di Mamadou Ngom Niang daal di defoon benn don jox ko la population de Fatick waaye jaaree ko ci le gouverneur de la région de Fatick madame Seynabou Guèye ñu koy nuyu de passage ak gendarmerie bu Fatick ak police bu Fatick aussi ak li nga xam ne moo di presse locale bu Fatick moom tamit mu jox leen ay don ak la population de Fatick mu di Mamadou Ngom Niang bu DAGE bu nekk DAGE bu ministère des sports reportage bi nañ ko am ci kanam tuuti inchallah jaajëfal ñëpp ñu am ñuy seetaan partout à travers le monde ci région yi ci département commune communauté rurale arrondissement ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaan rek li nga xam ne moo di mbas mi di tawat bi lee yàlla na ko yàlla teggil ci kattanam yàlla na yàlla def mu tegee ko ci àdduna bi yëpp ñi ci ñàkk seen bakkan yàlla yërëm leen ñi nga xam dañ cee tawat yàlla na ko yàlla saafaral ñi nga xam ne jotagu leen yàlla bu mu jot kenn yàlla na ko yàlla tegg ni mu gën a gaawee ndax nekk na loo xam ne li muy yàq bari na lool moom coronavirus ay ca jaajëfal Jacques Gabriel Préra bi nga xam ne moo nekk ci régie bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def nuyu waa kër gi yëpp jiital ci kilifa yi teg ko ci loxo monsieur Faye monsieur Délé waa administration nuyu Cheikh Niass le PDG nuyu aussi waa administration yëpp nuyu aussi ñoom madame Cissé madame Faye ak ñi nga xamante ne moo di ki nga xamante ne ni moo di monsieur Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax nuyu waa service commercial Mohamed Diouf Jim ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar baax a baax nuyu le directeur des programmes mu di Oustaz Assane Diouf ak képp koo xam ne technicien nga wala technicienne wala journaliste wala boog nga nekk caméraman ci kër gi wala animateur wala animatrice jàpp ni ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la ñaanal jàmm di ñaan yàlla muccal la muccal sa njaboot ayca ñu ngi jaajëfal aussi ñi nga xam ne ñu ngi seen biir kër yi ñi nekk ci marché yi ñi nga xam ne ñu ngi ci nekk fi nga xamante ne ni moom moo di seen salon yi yeewu nañ def ndékki bu baax a baax jàkkaarloog leeru jamono di ci leerloo mu di Walf TV la voix des sans voix ñu leen di bégal jaajëfal aussi bu baax a baax sunu xarit yi nga xam ne ñu ngi nekk ci dendu Afrique bi ak doomu Sénégal yi nekk bitim réew di leen masaw encore une fois parce que ñoom tamit feebar bi laal na leen bu baax a baax confinement bi yàgg na waaye yal na ko yàlla tegg nu mu gën a gaaw ñi nga xam ñoo nekk Espagne ñi nekk Italie ñi nekk États-Unis fu mu mënti nekk doomu Sénégal ñi nekk Belgique wax dëgg yàlla rawatina ñi nga xamante ne ñoo doon dimbale seen i mbokk wala boog seen i wayjur wala seen i soxna wala seen njaboot ñi ne fii nii tey xëy na mënatuñu ko ñu leen di ñaanal rek yal na yàlla tegg li nu mu gën a gaaw mu delluwaat seen i activité di ñaax rek le gouvernement ñu gën a jàppale les Sénégal de l'extérieur rawatina seen njaboot yi ne fii dégg nañ ne ndimbal jóge na ci nguur gi fas yéene jëm ci askan wi waaye ñuy gën a ñaan rek son excellence le président de la république gannaaw bi ñu ko souhaité une très bonne fête d'indépendance ndax prise d'arme bi sànq la amoon foofu ca palais de la république donc ñuy ñaan yàlla def jàmm ci réew mi di ko nuyu di nuyu gouvernement Sénégal yëpp ak képp koo xamante ne nii rek yaa ngi yeewoo ci réew mi waaye di ko ñaan son excellence le président encore une fois ndimbal loolu nga xam ne mu ngi ko jël jagleel ko askan nga la waaye na yegg fa mu war a yegg képp ku ci war a jot rek jot ci alors di ñaaxaat aussi waa Suez ñu dimbale askan wi ci ñàkkum ndox mu tar mi nga xam ne ñu ngi koy dégg aussi ci yenn gox yi ci biir réew mi ndax ku ne set moom ndox faw mu am ci yoon bu fekkee ne amul rek day xaw a nekk lu xaw a doy waar alors donc nag sans plus tarder Jacques donc nag xam naa dañuy daal di dégtal mbokki xarit téléspectateur comme ni ñu ko defee chaque jour le temps que ñu xaar suñu invité mu yegg si ci plateau bi bu ko defee ñu dégtal leen benn clip boo xamante ne ni ki ko way moom tamit xale la mu di Soxna Diagne de son vrai nom Soxu bébé mu daal di wax daan corona donc nag moom tamit plus de sensibilisation mu leen koy waxee chaque jour loxo yi na gën a set nañuy am ay gel antiseptique di ko gàddu bu ndaw bi nga def ko sa poche bu mag bi nga boo amee sac nga du ko dugal wala nga bàyyi ko sa kër en tout cas boo duggee ba génn nga raxas sa loxo ak saabu ñu gën a ñooñal li nga xam ne moo di ministère de la santé digle yi nga xam ne jox lañ ko bu fekkee ne da ngay sëqat nga daal di def ni sa coude maanaam ni boo amul mouchoir nga def ni booy sol tam naka noonu
te ñu bàyyi joxante loxo bi bu baax a baax ñu gën a sàmmonteeg digle yi nga xam ne ministère de la santé def na ko naka noonu tamit koo xam ne santi nga loo xam ne sa yaram moo xam tawat la moo xam yaram muy tàng la moo xam pour buy métti la ak signes yi nga xam ne ñu ngi koy wax ci coronavirus nga woote ci 800 00 50 50 wala nga woote ci 15 15 bu ko defee foo mënti nekk rek danañ la fa fekk di féliciter nag encore une fois corps médical bi yëpp ñu leen di féliciter moo di médecin yi moo di infirmier yi moo di sage-femme mooy ku mu képp koo xam ne yaa ngi liggéey hôpital rek ñu ngi lay wax mention spéciale teg ko ci loxo le ministre de la santé mu di Abdoulaye Diouf Sarr ak ñamu àndal ñëpp ñu leen di wax gàcce ngalaama ci liggéey bam solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def yal na yàlla fay leen yal na yàlla sàmm leen yéen tamit sàmm seen njaboot bu baax a baax alors Jacques bu fekkee ne pare na nga may ma clip bu Soxna Dieng bi ñu dégtal ko mbokk yi xarit téléspectateur nga xam ne samedi bu jot ñu ngi toog di ñu seetaan nekk seen biir salon yi ñi nekk seen biir néeg yi ñi toog nañ sangu xëy fajar sangu daal di toog nag tàmbalee ndekki ak toog ak njaboot gi nga xam ne jamono ji day neex di ñu bàyyi xel ñu leen di bégal rawatina doomu Sénégal yi nekk ci bitim réew kenn ku nekk ñu ngi lay ziar bu baax a baax ñu dégtal leen clip bi des fois ci plateau bi. voilà daan Covid 19 war nañu merci beaucoup Jacques Gabriel Pereira ñu ngi jaajëfal bu baax a baax encore une fois Soxna Dieng de son vrai nom Soxu bébé alors mu génneel ñu loolu nag di nuyu sunu papa Aladji Gueye Dieng di ko nuyu mooy papam donc père ñu ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu suma frère Amath Dieng ñoom Ali ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax alors Soxna Dieng nag doomu Fatick la nekk xale boo xamante ne macha allah mu ngi yëngu ci wàllu musique di ko ñaanal carrière bu mucc ayib di ko wax ne message bien reçu et que je pense que ne ñi koy seetaan aussi bàyyi nañ xel bu baax a baax ci li mu wax ñu gis na aussi tamit ku ñuy wax Ndof c'est un jeune nekk élève moom tamit kaddu yu mu ci yëkkati am na solo alors ñëpp ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñu ngi yëngu ci wàllu musique di art ñu ngi wane seen bopp tamit pas mal d'artistes dinañ ci ñëw ci ñeneen incha allah di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Jibi Fall suma frère la Jibi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu tamit waa Fatick di nuyu yaay booy ñu ngi koy ziar alors di la souhaiter une très bonne fête d'indépendance yow tamit ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax moom producteur la Jibi alors noonu la ñuy nuyoo aussi sunu papa El Hadj Gueye Dieng di papa ci ki nga xamante ne nii moom moo di Soxna Dieng alors moom fi jógee léegi alors maman Xaar ñu ngi lay ziar yaay booy ñu ngi lay nuyu ak maman Soxna Dieng ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu et toute la famille Dieng là-bas du côté de Fatick ñu ngi leen di ziar baax a baax merci beaucoup Soxna Dieng xam naa ni ak ni mbir yi demee moo tax mënaguñ ko dalal ci plateau bi ku nekk xam ne ni dem beeg dikk bi ci réew mi dañ ko xaw a dafa xaw a tàggatem dañ ko terendi donc nag ñuy gën a lancer un appel mooy takk der yi moo xam police wala gendarmerie ñu gën a taxaw ci loolu parce que gis nañ ci ay fuite gars yi di ko def ñoo xam ne dañuy jógee fii di dem feneen ci yeneen dëkk yi di jaar ci suuf ak yooyu yëpp te comme ni ko président waxee yooyu yëpp dañ ko war a moytu dëgër bopp yi dañ ko war a ba liñ leen digal ñu def ko li ñu tere baag sinon ku ko def mu am ay daan yoo xam ne fekk bu ko defee ñu bàyyi yooyu nga xam ne ni dañ ci nekk alors 88 le 628 99 99 114 c'est le bon numéro Ndiassé Dieng maa ngi lay nuyu waa Tivaouane Couture Ndiassé Guèye donc waa Tivaouane Couture ñu ngi fii ci diwaanu cité Soprim moo ñaw li donc dinaa ci ñëwaat incha allah noonu laay jaajëfalee bu baax a baax raxu la ci rakk la ci Mamadou Ngom ñaa nuyul ma yaay booy ñu ngi koy ziar ñoom tamit ñu ngi teewlu émission bi ñu kontaan ci ñoom di nuyu aussi la famille Guèye là-bas du côté de Ngor sumay goro yi maa ngi leen nuyu tey nag suma soxna moo xewle madame Badiane donc nag moom tey mooy anniversaire am di ko wax du ma la gërëm dama lay ñaanal yàlla and encore une fois joyeux anniversaire ndaxte nag lépp lu ñuy wut ci soxna su baax rek mu ngi ci yow lépp loo xamante ne ñu ngi koy wër ci jigéen ju baax yi tamit mu ngi ci yow macha allah gàtt nga tànk gàtt nga làmmiñ yem nga fa ma la yemloo demoo dikkoo fu ma la teg fu ma ñëwaatee foofu laa lay fekk muñal nga ma sigil nga ma sagal nga ma yërëm nga ma ba pare yéene nga ma yi tamit te donc couple loolu moo koy doxal yàlla ñu yàlla lafal cat yàlla may la njaboot ju barkeel yàlla sàmm la nga toog ba sa njaboot di la ko feetel encore une fois madame Badiane joyeux anniversaire maa ngi lay ñaanal tey mooy bësam ma ne ko tey maamoon ay milliards moom laa lay jox waaye lépp solo mooy xol te jox naa la ko bu mu jeex tàkk donc nag di la ñaanalaat bu baax di la wax gënal góorgóorlu lépp dina baax incha allah lépp suñ kanam la nekk àdduna def lu baax rek moo dul pertement jaamu yàlla te loolu mu ngi ci yow macha allah diine gi yar gi tey gi dal gi benn cat rek nga am wala ma nopp ma bañ ko wax benn cat da nga am wala ma bañ a wax cat li ayca donc nu ngi koy ñaan la encore une fois di ko wax joyeux anniversaire la totale et tout le bonheur du monde madame Badiane di nuyu la famille Guèye là-bas du côté de Ngor Papa Kalla ñu ngi lay ziar yaay booy Samb di nuyu mami Dikkoon
Mariam Gueye depuis Belgique yaayu Cheikh ñu ngi lay nuyu Awa Gueye madame Niass sama chéri Bira maa ngi lay nuyu Adama yi toute la famille ñu ngi leen di nuyu là-bas di côté da nga wax tonton Lamine ñoom ñëpp ñu ngi kontaan ci ñoom baax a baax ayca message yi mu ngi ñëw suñu téléphone suñu page officielle bu Walf ak ñi nga xam ne ñu seetaan ci application Walf officiel donc nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg coloré gi merci beaucoup alors Talela moom mu ngi ci yoon nee na mu ngi ñëw incha allah donc nag du yàgg dara dinañ ko dalal waxtaan ak moom ci pàcc yu bare alors Mariam Fall ñu ngi lay béggee di kontaan ci yow di nuyu aussi Maman Fall ba di côté de Fatick moom tamit ñu ngi jot bataaxalam merci beaucoup à Daba Diouf aussi tamit doomu Fatick la moom tamit ñu ngi koy nuyu baax a baax Cendu Mbaye sama xarit Cendu maa ngi lay ziar bu baax a baax alors Cendu Mbaye merci beaucoup mon frère maa ngi lay nuyu Cendu di nuyu famille bi yëpp ñu ngi kontaan ci yow bu baax nuyul ma siiku alors Mariam Gueye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax depuis Belgique yaayu Cheikh yi ñu ngi lay ziar lu bari di kontaan ci yow di nuyu Awa Diaw ak Ndioba ak tonton Ibrahima yi toute la famille depuis Belgique ndeysaan ñoom tamit ni ma ko waxee woon sànq doomu Sénégal yi ñoo gën a sonn parce que ñoom Europe dañ leen tëj mënuñu génn mënuñu dem fenn mënuñu dimbale seen mbokk yi donc nag doomu Sénégal moo xam fu ñu mënti nekk ci àddina rawatina dëkk yi nga xam ne feebar bi gën na ko laal mooy ay Italie mooy Espagne donc nag ñu ngi leen di masaw bu baax a baax di ñaan yàlla teg ko nu mu gën a gaawee di wax rek que ni ñi seen famille nekk fii donc nag ñoom tamit ñu ngi leen masaw waaye gëm rek ne nguur gi ndimbal gi mu yëkkati ñoom dina yegg si ñoom salut prince naa la di la béggee c'est de la part de Yatma Niang alors Yatma ñu ngi lay ziar bu baax merci beaucoup alors Ngoma Fall moom mu ngi jaale ki nga xamante ne ni moo di Alaaji Badara Alaaji ki nga xamante ne ni moom moo di Alaaji Golbert Diagne nag ñu ngi koy jaale Sénégal di ko jaale àddina di ko jaale réew mi waaye di ko jaal waa Saint-Louis nekkoon nit koo xamante ne nii bëri na lu mu def ci wàllu culture bëri na jàngat yoo xamante ne def na ko ndaxte ñu bëri jàngal na leen ñu bëri am na ci yoon bu mu leen teg boo xam ne tey rëccu wuñu ko Alaaji Golbert Diagne donc nag foofu ca Teranga FM nga xam ne moo ko moom donc nag am na ñu fa jaare ñu bëree bëri ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di dégg ci réew mi ba pare nag mu jàngal ñu bëree bëri ndax démb dama am benn kàddu gu ma dégg mu frappé ma bu toogaan ci rajo bi Teranga FM li muy def mooy danaan yéen fonctionnaires yi jóg leen ngeen dem liggéey c'est-à-dire dimbale ci bu baax a baax administration bi ba ñu dem ba daanaka ndar ñu bëree bëri booy liggéey ci gouvernement bi wala boog ngay liggéey ci fonction publique amoo fitu nelaw ba 8 heures nga dem liggéey noonu 7 heures dem na la fekk sa bureau donc nag yooyu yëpp mu gën ci ñaax askan wi booy seetaan ay œuvre am da ngay xam ne kii lépp ci jàngale la di ko masaw groupe Daaray Kocc di ko masaw bépp groupe boo xamante ne nga yëngu ci wàllu théâtre waaye di ko masaw waa Saint-Louis yëpp di la wax ne ñu ngi bokk yéen naqar wi di ci jaal aussi sunu frère mu di Malal Junior Diagne bu RFM ci turu Walfadjri ñu ngi lay jaale mon frère alors nee na ma yow la ñuy sago doomu Fatick bu gëm sa bopp c'est de la part de qui merci alors ñu ngi di béy encore une fois toute la population de Fatick di leen ziar baax a baax c'est de la part de Thiendou Mbaye Thiendou yooyu on est ensemble tu es mon frère encore une fois comme ni mu doon wax Alaaji Golbert Diagne donc nag yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xare àjjana koo xamante ne nii maanaam moom bés bii nii da ko doon xaar ba pare da ko doon dund xam nga ku dem ba jënd bàmmeel defar ko mais man bés bu ma génnee àddina fii lañ may denc kon moom waajaloon na boppam kon nag ñun tamit nañu waajal suñu bopp xam ne adduna bi loo fi gis dafay jeex def lu baax ak jaamu yàlla moo du pertement te nu moytu ak yi dox suñu diggante ñun doomu aadama yi parce que yàlla suñu borom ñun buñ koy tooñ di ko jéggalu mën nanoo jéggal waaye ñun suñu diggante ak doomu aadama yi am na ak yoo xamante ne keroog yomal xiyam ala kulli xaal faw ñu régler ko donc nag tooñ baaxul def lu bon baaxul jëf yu ñaaw yi li may wax rek coronavirus tey mën naa ne yàlla mooy wane boppam parce que suñu borom moo wane ne comme yéen da ngeen a dëgër bopp léegi da ngeen di daganal góor jigéen da ngeen di def naka sudul noonu su ma leen teree ngeen bañ léegi nag mu andil leen loo xam ne mu andil leen jafe-jafe boo xam ne adduna yëpp kenn mënu ci dara adduna yëpp kenn mënu ko faj adduna yëpp kenn mënu ci am benn solution lépp taxaw suñu borom wan ne moom rek mooy yàlla il est unique yàlla kese moo fi ne ñun ñëpp ñeen delluwaat suñu borom ñu toroxluwaat ci moom tàllal ko suñuy loxo ñaan ko mu jéggal ñu teggi jafe-jafe yi mu teg ci àdduna moom dong moo ko mën bu ko neexoon fraction de seconde la koy teggi kon nag nañu bàyyi jëfante yu ñaaw yi nañu bàyyi liggéeyante bi yàqante bi ndax li may wax kenn mënta lor kenn mënta lor kenn parce que sëriñ ba ngay dem di yàq doomu aadama jàpp naa ni
moom bu ragaloon yàlla war na la wax dëgg yow miy ñëw parce que nit ki ba ko yàlla sàkk tàgguwu la lam koy may yow munoo ko xañ lii wërsëgam munoo ko teree am ci àddina na war a doon munoo ko dindi kon nag ragalal yàlla te nga xam ne bés dina ñëw ñu gas ba mu xóot takk la dugal la ci wan la ginnaaw nañu raxas xol yi nañu bàyyi iñaan nañu bàyyi soxorante bi nañu bàyyi jëfante lu ñaaw yi nañu bàyyi li yàqante beeg jëfante jëf yoo xamante ne wala waxante lu ñaaw yoo xam ne mën na ñàkk ci àddina parce que àdduna li waykat ba wax lépp teranga la na rafet rek parce que loo fi gis rek lu nuyoo rek tàggoon na kon nag nañ ko rafetal ku gis Alaaji Golbert Diagne li mu def ci réew mi li mu def ci lu baax li mu digle li mu jàngale te tey anamu tey mu ngi ci suuf ñu baax ñëpp ñu ngi ci suuf sangu-sang yi doomu Abdallah Aminat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën ñun ñëpp te ñun jëmm ma tax ñu bind ñu ñun mu ngi ci suuf tey mag ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp tey ñu ngi ci suuf kon tey war nañu delloowaat suñu xel nu gën a ragal yàlla nag du rek julleeg jàpp ak déedéet ragal yàlla bokk na ci mooy bañ a tooñ sa morom ragal yàlla bokk na ci mooy bañ a jëf-jëf yu ñaaw parce que yàqante bi bari na trop ci réew mi diw du dem waaw lan moo tax mu am lii nangam sangam dinaa ko yàqal dinaa ko def kenn mun ta lor kenn il faut que nit ñi am ngëm-ngëm googu fii yàlla kese moo fi nekk yàlla rek moo fi nekk kenn mun ta yàq kenn mun ta def kenn dara ba mu jot ko munul nekk day fekk yàlla dogal ko ba pare mu nekk waaye kay jóg di la def bàyyi ko suñu borom saxool ci set ak sell saxool ci baatu yàlla yi saxool ci alxuraan saxool ci tudd zikar turu suñu borom yi moom moo lay sàmmal boppam li may wax salaatul fatiha ak salaatu ala nabi li muy defar ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll kon nag nañ ci sax di jaamu yàlla bu baax a baax moytu yenn loraange yi moytu yenn yàqante yi moytu yenn jëf yu ñaaw yi moytu yenn wax yu ñaaw yi parce que amaluñu benn njariñ te nit ki lépp lu muy def ci àdduna bés bu tëddee nga xam ne dese ko lu dul mu génn àddina lépp lu mu doon def rëccu na ko ngallaawaay nañu yërëmante nañu fonkante nañu bàyyi yàqante bi nañu bàyyi waxante yu ñaaw yi nañu bàyyi jëfante yu ñaaw yi parce que àdduna jaru ko dara loo fi def jaru ko ndax àdduna bi jeex na ba noppi ñu baax ñi dem nañ kon nañ ci bàyyi xel Ibrahima Diagne kontaan naa ci yow ak sa waa béggéey Samb yëpp ñu ngi leen di ziar merci beaucoup salut Prince ziar naa la am naa la di béggéey c'est de la part de Yatma Ñon Yatma merci beaucoup alors donc nag ñu ngi nuyu sunu papa El Hadji Guèye Dieng papa jërëjëf moom tamit nit ku baax la Alaaji Guèye Dieng xaaral ma ñëw ci message am ba pare door a ñëw ci moom ci boppam moom dafa jógee Kaolack su ma juumul xaw ma fan ñëw Fatick sanc fa këram am fa njabootam jël ay doomu Fatick ñuy liggéey kooku référence la Alaaji Guèye Dieng kooku sunu papa la ku dëkk Fatick xam nga kuñ naan Alaaji Guèye Dieng def na fa ay station def fa yeneen ak yeneen pour ay doomu Fatick di ci bénéficier wu donc kooku mu ngi dox ci développement mention spéciale sunu papa jooju Alaaji Guèye Dieng nit ku baax nit ku am diine ba pare bëgg Serigne Fallou ak sëriñam ba sëñ Abo yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ak njaboot Cheikhul Khadim Gëp ak xalif général yàlla na fi yàgg sëñ Mountakha ak kulli xalif général bu nekk ci réew mi nee na ma joyeux anniversaire madame Badiane merci à toi pour le travail remarquable que tu es en train de faire à Walf tu fais la fierté de Fatick bonne continuation EGD El Hadji Guèye Dieng sunu papa jërëjëf papa yow royukaay nga yow da nga nekk nit koo xamante ne nii ñun dañ lay tiitaroo parce que li may wax dëkk boo fa dëkkee da ngay fexee amal dëkk ba njariñ comme ni ko Mamadou Ngom ñaa daaj defee dinañ ñëw ci reportage bi ci li nga xam ne dem na ko def Fatick la week-end bële passé jël ay détergent jël ay gel antiseptique jël yeneen ak yeneen dem dimbale ko la population de Fatick et je pense que ni loolu sunu fierté la je pense que ni loolu doomu Fatick war nañ ci gën a jàngee lu bare encore une fois merci beaucoup El Hadji Guèye Dieng ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla sàmm la yal na yàlla iir la yal na yàlla yokk la bu baax a baax parce que boo dëkkee ci dëkk fexeel ba dëkk ba nga amal leen njëriñ boo dëkk nekkee ci askan da ngay fexe askan woowu la nga amal leen njëriñ ñuy lancer un appel encore une fois ñi nga xamante ne nii yàlla dënk na leen teraanga c'est le moment ou jamais ci kanam tuuti ñu dalal sunu invité mu di Talley la noonu la ñu xamee turam dinañ waxtaan ak moom bu baax a baax mais c'est le moment ou jamais képp ku yàlla dënk teraanga defal te yàlla tax li la yàlla dënk koñ ba nga dëkk quartier ba de ville ba région ba village ba ñàkkul ñoo xamante ne nii am nañ jafe-jafe xëy joxe dépense ñàkkul ñoo xam ne am nañ jafe-jafe jox seen njaboot lu ñu lekk yàlla dënk na la ko defal ci sutura jëndal say ceeb say diwlin li nit ñi soxla dox ci guddi gi jox leen ko te yàlla rek tax parce que boo ko defee defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal banque boo fa demee yoroo carte gab
amoo chéquier nga taxaw di laaj xaalis boo defoon nag gendarmerie police moo la fay jëlee kon nag noonu la maanaam àdduna lépp loo def si sa compte lañ la koy dencal balaa ngaa xam ne amal na la njëriñ nga génn àddina bu keroog la ko yàlla jox nañuy def te yàlla rek tax nañu moytu yàqante bi nañu moytu jëfante yu ñaaw yi nañu moytu liggéeyante bi nañu moytu jëf yi nga xamante ne nii yëpp ñaaw nañ toroxlu delluwaat ci yàlla jéggalu ko ndax moom kese moo fi nekk yii am nii yëpp borom bi moo ñuy won ne moom kese moo fi ne comme nag da ngeen di yàqante di liggéeyante defante lu ñaaw diw du am diw du avancé yàlla ne aha xaar leen ma ñëw man maa fi nekk man maa yàlla maa leen sàkk yor seen ruu yi di ko doxal léegi xaaram andi leen loo xam ne du ngeen ci mën dara kenn mënu koo dindi moom la amul keneen lu waay am ci àddina yàlla moo la ko jox kenn muñ ta lor kenn ci àddina ngëm-ngëm googu doomu aadama na ko am nañ tax koo sell jaamu yàlla ragal ko te lépp lu ñuy jëf ñu tënk ko ci njub ak dëgg moo ñuy noppal Jacques may ma clip ma dalal samay invité ñu des fois ci plateau bi ñu mën a jokkoo bu boobaa ci 88 628 99 99 114 léegi. Voilà, merci beaucoup. Alors, retour sur ce plateau. Merci Jacques-Gabriel Préra. Merci beaucoup waa Régie. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg coloré yi ak rajo bi yéen mbokki xarit téléspectateurs yi. Alors, merci Aïda Gueye ñu ngi lay nuyu di nuyu la population de Sicap Mbao di souhaiter joyeux anniversaire encore une fois Aïda Gueye di la ñaanal la totale et le meilleur ñu ngi la koy ñaanal par prolongation. Alors, Adji Mama ak Ramatoulaye ñoom tamit ci la ñu bokk ñu ko ca Ngor ñu ngi leen di nuyu ñu dalal sunu invité mu di Talayla noonu lañ ko gën a xamee ci série bi di Pod et Marichou bëri na yeneen ay nafeek yu ni mel yooyu yëpp ñu ràññee ko ci mu nekk koo xamante ne mën naa ne yaay la mu nekk koo xamante ne mën naa ni bokk na ci ñi nga xamante ne ni tey référence dañ ci wàllu téléfilm parce que message yi ñuy joxe ba pare ak ñi ñuy yee ñaaxee jigéen ñi di leen yee yooyu je pense que ne ñu bëri ñu ngi ciy jàngee lu bëri bëri mbégteeg bànneex la ñu am dalal la Talayla ci plateau Taaru Sénégal. dëgg la. Taaru Sénégal lu rafet lañ ci xam macha allah. alors tey bu ñu doon wax Talayla mooy kan par exemple wax jaar-jaaru Talayla fi mu tàmbalee ba fi mu yegg si tey rek ci tënk. waaw Talayla femme bu simple la rek bëgg aar bi ne ci bay sama wàll comme dañ ne mbir mbo ci nekk bu yetteew diglewul rek naxee ngi ci biir kon faw ñu ne génne li ci biir kër yi di ko waxtaane ku ci réen ku ne gindi ko loolu lañ ci jublu te macha allah ñun suñu bur sa dañuy defaraat suñu bopp ci toogaay gi di ci jàngat bu baax a baax macha allah. dëgg la alors am na solo alors yow fan nga tàmbalee def aar. aar maa ngi ko tàmbalee def Cambérène. Cambérène. waaw Cambérène 1. ci benn groupe bu ñuy wax pardon fàtte naa ko ñoom góor mooy série bi ma njëkk a joué épisode bi ma njëkk a joué. ok muy long métrage bi nga xam Ndeye Fatou. moom laa njëkk a tàmbalee ma jóg ci. dem Fanta et Jules. bi daan daw 2STV. ñu jóge ci noonu nekkaat ci yeneen produit dem nag di wër comme ni ñu koy defee di wër rek di tourner di liggéey ba yegg si fii nag macha allah galère nañ ci nag voilà. mais galère boobu laa bëggoon ñu waxtaanee parce que xam nga Sénégal dañ lay gis un jour rek nga nekk ci écran bi te duñu xam fan nga jaar ak lan nga dund ba doon li nga doon baax na ci des fois nga fàttali tuuti surtout ñi nga xam ne tey bëgg nañ def aar. aar moom boo ko bëggee rek mën na dem li ñu ne du ëmb day xëy rek aussi boo ko bëggee di nga dem loolu mooy wan ni il faut mu laaj patient nga gëm ko xam fa ngay teg sa tànk parce que boo bëggee tur tamit yàlla may la tur xamoo ci lay teg sa tànk tamit moo ko zéro ñoo yem faw nga am ci fulla am ci fayda xam ne métier la liggéey la da nga ci am suñu teranga di ci tedd ndax ku ci mel tey boo demee ñu xam la gars yi bari nga la ciy teral nga wax ko ñàkk wax tamit ñu ciy teral sans compter suñu salaire bopp kon boo ko bëggee di nga dem man boog dama ko def métier boo xam te ne liggéey laa ko rek comme ñëpp parce que weer de damay taal la tax ñu fay ma def ma ko plaisir pour nit ñu gis ma rek non damay liggéey voilà. merci yow métier bi ñëw. alors donc nag mais ci ko en parlant de salaire tey. par exemple la ñuy wax ne artistes yi dunduñu seen art yow est-ce que loolu loo ciy tontu. si am na ñoo xam ne duñu ko wax dëgg yàlla parce que balaa nga cee lekk. di nga am foo jaar. di nga daj dëgg non da ngay daj dëgg moom. ndeysaan dina métti. voilà dinañ dox sa kaw. nga gis ko ñëw ne kay liggéeyal ma fay la ma waxante du ko def. boo gëmee di nga dem boo tayee la doo dem parce que doo ci jariñu dañ lay jariñu mais doo ci jariñu mais nag boo ci amee fulla ak fayda xam ne liggéey fayeku la da ngay dem voilà. dëgg la nan ngeen koy dundee déplacement yi tournage yi guddee ñëw nan ngeen koy dundee par rapport ak la famille et tout. non métti na nag parce que tournage la ñuy wax fu ne la ñuy tourné tey mu ne Dakar ngay tourné nga yem say bagage dem bu subaa ñu ne hors de Dakar kooku boo ci nekkee say njaboot sax boo sàggee di nga xaw a amee àq say njaboot. parce que des fois di nga nekk ci àll bi ay ñetti fan ñeenti fan. ngay borom njaboot borom kër. gëm li ngay def daal te xam ne liggéey la ful ak fayda moo la war a yóbbu ful ak fayda la war a indiwaat.
waaw noonu man boog man noonu laa koy dundee. nga koy dundee Voilà. alors ñu gis aussi ci yow benn personnalité booy dégager par rapport même ci biir téléfilm dañ koy gis mais en dehors des écrans ñu gis ne yow benn femme boo xam ne tu es une battante. oui parce que dañoo moomul suñu bopp. boo dee borom njaboot. rus ngaa ñaan. rus ngaa def naka dul noonu kon foofu nga liggéey. kon boo gëmee sa bopp rek da ngay daal di jàll. te gëm sa bopp mu am solo. looy def gëmoo ko rek dama tëdd nelaw. parce que yaa ngi nax sa bopp. man nag dama gëm sama bopp. dëgg la am na solo di leen rappeler que ni kii di Coumba Seck donc moom tamit waroon na ñëw ci plateau bi. nekk complice am nag laay wax. sama xarit waaw nekk xaritam complice am donc nag mais malheureusement ak li am nii. ak feebar beeg yooyu noonu. gis nañ ne aussi déplacement de Thiès à Dakar. xaw na métti pas ci moom facile waaw moo tax ñëwul. mais incha allah ce n'est que partie remise dinañ ko dalal moom tam waxtaan ak moom. alors Talla laa ñu gis ne série bii di Pod et Marichou ràññee nañ leen ci waaye surtout série bii di Nafi. Nafi moom xam naa ni moom man moom kenn moom nee na ma Talla laa li mu soxlee tantoo Tafa lan la. non Tafa moom. dëgg yàlla war nañ baalante ak sax laay wax. ndeysaan. sonal naa ko sonal na ma. dëgg la du ma may dara du ma ko may dara franchement. mais nag liggéey la rek. li may wax chaque jour pick-up action moo ñuy boole. pick-up moo may tàggaleeg moom. Tafa du sigg xool ma du ma sigg xool ko. liggéey bi rek moo ñu koy jox. mais bu ma fekkoon fii Layla Tafa jeex na. dañoo rusante trop nag macha allah mais di ànd dañoo déggoo daal. ok mu ngi mel ni kon bu fekkee da ngay jouer ay téléfilm wala ngay jouer ay théâtre wala affaire yooyu. il faut que d'abord li ngay def nekk ci yow. pour mu jàll parce que est-ce que yow ça t'arrive des fois ñu jox la benn séquence nga tourner ko quelques 2 à 3 reprises. bien sûr des fois ñu jox la sa bopp bi buuree carrément nga fat. ah bon nga réer carrément. dañ lay mujj may tuuti temps nga réfléchir dellu siwaat mën a jouer mais image yu ndaw yi ngeen di gis muy néew ko bari ngeen a neex nag neexul lu ñu ci am balaa ñoo am. dites waay comme par exemple waa léegi waxtaan expliquez ma benn séquence mën nañ jàpp ñaata temps ngeen koy tourner pour am. dañ ko prise ci gàttal 7 fois. lan 7 fois dañ ko prise même wax même dialogue même li ngay def sa baaraam dañ koy calculer. lépp da nga koy. wallaahi lazim bu tombee tàngoor bi la lamp yi tiime at yëpp jëmbeeru. su guddee ba tëddee sa yaram yëpp di rek ngay tam nit ñi fekk boobu lamp yi lay jàpp. maanaam daa artiste yi ñu koy dundee ñun boo ko bëggee dina métti du métti mais soo ko ñàkkee bëgg rek doo ci gis bunt doo dem bëgg nag am na ñoo xam ne dañuy bëgg nag gis génne naa télé naa siiw mais boo dee ba tax plateau ñu la action nga dóoraat nga ne waaye ndax yi li ngeen di daj ñu ne ko bien sûr li la ñuy daj ñun dañu fa yaakaar ngay wax rek dem ma ne ko non non commencé di sax en tout cas de kon war nañ leen gën a joxaat cër bi ñu leen joxoon donc nag Coumba Seye ci moom laay ñëw Coumba Seck seen complicité même ci biir série Nafi dañ koy gis moom aussi mu nekk une battante parce que am na benn séquence boo xamante ne ci biir bi Tafa demee takk jabar moom jëkkëram am na ñaareel mais yow sa borom kër am ñaareel te gis na fubu bi nga àndal maanaam yow da nga bëggoon ñëw lépp nga bëgg ko gérer ci waaw engagement mais moom chaque jour rek mu ngi lay dalal mu mel ni daal dama naan bu fekkee taalee laa safara bi la moom mooy nekk ndox bi ngay fay chaque jour waaw noonu da laa ko sonalee nag léeg-léeg yaay ji dama Kumba temps lay laa dama ko bëgg a jox junni mu dóoral ma la ndax am na boo xam séquence boo xam dama ko saaga ne ko Kumba Seck da ngaa jubóo sa jëkkër ni ne ma waaw ma ne koy daa gëmoo sa bopp dal ne ko boo xees damay jug nangam la mu ne dóor sama moromu jeeg nag séquence boobu bañ koy joué ñun ñëpp a daanu parce que ñu dem ba nga xam dañ lay jox benn nga war ko yem foofu nga jox leen lu yokk lu ñu bëggoon sama déjà daane Layla dama nga jaara fi nga jaara ma ne ko waa dóor yi ma ko dig nii dinaa ko dóor mais sama nit la sama wëllëre la ñoo bokk liggéey ñoo entendement moom trop ci plateau moo tax des fois may bëgg lu ñuy def rek ñu ñaa buñu taxee rek complicité bi am carrément looloo xam ne day métti ci moom métti ci ma dañoo déggoo dëgg la waaw ok série bi di Pod et Marichou maa ngi ciy ñëw alors leen rappeler que ni tey Talla laa leen fi dalal ci kanam tuuti dinañ def point du jour ak Aïcha Diakhaté dem ministère de la santé moom it mu andil ñu li nga xamante ne moom la ñuy tey mooy nekk point du jour bi fi feebar bi toll ak yooyu Aïcha dinañu ko ñëw relatel wax leeral ko waxtaan ak ñoom incha allah ci kanam tuuti ko dalal ci plateau bi mais balaa boobu noonu Talla la ñu gis aussi que ni ci biir Pod et Marichou da nga nekk benn jigéen boo xam ne foofu noonu dafa mel da nga ñeewantal Marichou ba pare da nga nekk une femme boo xam ne foofu noonu da nga koy protéger comme pas possible c'est-à-dire bëgg yow lu ne waaye mën na la ko wax nga accepté ko mais il suffit ñu laal Marichou day mel ni sa xol la ñu laal loolu la ñuy wan ni boo juree doom yërëm ok or ku nekkul sama doom juróoma ko ci sama mag ko jur wala sama rakk ko jur ok dama dem ba indi man Marichou sama doomu bopp la ndax sëyloo naa ko ba sëy ba dara desatul loolu rayante rek laa ci gis man ndax xam naa ne bëgg na jëkkëram bëgg na mais jëkkëram moo ñàkk réglé
mais man dama engagé sëy bi ba ma ne man maa war a sëy bi loolu ci xër ci xale bi la moo tax dañuy wan chaque jour bu ne doom joojur rek nga war a na jàppale dit il faut ñu jël suñu doom yi nga xam te ne xama kuy jëriñ nga wasu ci àq ba yàlla dikki rek fay la mu kontaan mais Sénégal dañuy dem ba ci biir des fois nga gis koo xam ne du juruma ko la lay wax juróo ko mais boo juree di nga yërëm man dama jur na yërëm naa na Marichou gisul nday gisul baay kon maay ndayam maay baayam loolu tax may des fois ma xër ba ñëpp ne ma sonal jëkkëram mais or ko xam naa sama doom moom la bëgg waaw sonaloo ko c'est-à-dire moom ngay défendre quoi ba ci biir Pod et Marichou sax ñu ngi gis que ni am na benn séquence boobu daf moo frappé nag mooy bi Marichou ñëwee docteur yi xamal ko ne ko yow mii de mënoo am doom mais yow bëggoo dégg loolu c'est-à-dire yow loolu moom dégg ko ku la rey nga yemale te da nga ko gëmloo ko ni Marichou da nga war a am doom waaw da nga war a am doom waaw parce que gëm-gëm la ok foofu dama wane nit day am lu muy gëm boo ko bëggee gëm ko yàlla da ngay waslu yàlla ñoo fekk la ci loo sawul rek yàlla fekk la ci mais bu médecin bi waxee mënu ma ko ñàkk bañ a gëm mais man liggéeyantuma la médecin bi wax li ma liggéey mooy sama doom na am doom rek parce que kër ku jël a nekk te sëy boo nekk ci bërëb te amoo fa doom daanaka xott ngay doon du naru sa dara loolu tax na man tamit di ci xër di ko wax na nga am doom du ci baatin du ci zaarit pour giitayaa sa xale bi rek pour xale bi yàlla ni ko ndam waaw gis nga ne Fat nu mu def rey na sëtam wallaay loolu dinaa ci ñëwaat parce que xam naa ni moom kenn du la lijjanti yaag Pod alors message yi mu ngi ñëw suñu téléphone ak gogo Aïcha tey de moom macha allah moom Aïcha dalal nañ li moom a gën a solo moom tamit ci kër gi alors Talayla Aïcha Talayla dootuñ la ko présenté moom aussi wax dëgg yàlla sànq rek ñuy waxtaan ci fële ne ci régie bi mu naan ma dalal nga nit koo xam ne vraiment man je l'apprécie beaucoup ndax yaram Aïcha yow laay bàyyi tamit posé quelques questions waxtaan ak moom di rappeler journaliste la ci kër gi moom mooy ñëw relater ñu li nga xam ne ministère de la santé andil nañu ko bu ko defee nit ñi xam feebar beeg yooyu fan la toll ak nan la ñuy def ba moytu ko yëpp nañ ñëw yaatal ko ay sama bàyyi la ak suma alors Mouhamed Badiane maa ngi lay nuyu Prince di nuyu également sa invité Tata Leila comme dootul ko présenté ci également mbég loolu ci jàkkaarloog moom waaye aussi di leen fàttali ne saa bu waxtu wi la jotee dañuy faratal di ñëw ngir daal di leen njukkalee situation du jour bi nga xam ne ministère de la santé waxtu wu nekk yi tamit ci bëccëg bi 10 heures bu jotee dañ leen di relater li nga xam ne moo gën a fës ci wopp gi lee di coronavirus pandémie bi nga xam ne nekk nañ ci c'est vrai que 10 heures la daan nekk mais tey ak prise d'arme bi nga xam ne def nañ ko ci palais ba ak i tamit suñu fête d'indépendance bi nga xam ne dañu koy marqué tey si plus grande sobriété tax ñu daal di décaler un peu heure bi d'une heure de temps donc fii d'un moment à l'autre dinañ dem au niveau du ministère de la santé daal di feggoog ki nga xam ne peut-être ministre de la santé mooy joxe xibaar bi wala docteur Aliou Diouf ndax ñoom ñaar ku ci nekk am nga ci wàllu wile ci ñuy déglu rek lan la ñu mën a indil tey ci situation du jour bi nga xam ne lié na ak wopp gi lee di coronavirus donc ci kanam jàmm lay doon gannaaw bi ma la béggee loolu itamit jàkkaarloo yow DJ Prince j'ai l'habitude de jàkkaarloo yow à la radio voilà donc kontaan trop mais également di kontaan ci dalal bi nga dalal taal Leila parce que wax naa la ko sànq ci coulisses yi ma nekk c'est une femme boo xamante ne nii quand boo koy seetaan ci à la télé da nga koy admirer da nga koy bëgg te aussi ku am yar la am teggin ci rôle yi nga xam ne dañu ko koy jox ma gis ci moom aussi 3 formes de femmes sénégalaises yoo xam ne da koy incarner ci différents rôles yi nga xam ne dañu koy jox parce que man seetaan naa ko ci Pod et Marichou seetaan naa ko ci série Nafi seetaan naa ko aussi ci secret de famille te bu ci nekk am na ci wàllu wu rëy boo xam ne da ko ci jouer fu si nekk aussi mu ci incarner la vraie femme sénégalaise la femme sénégalaise qui protège ses enfants la femme sénégalaise qui veut pas qu'on touche son mari la vraie femme sénégalaise aussi buy wane fiiraange ci biir këram mais bi wane assise bu leer nañ donc je dis que bravo à elle et franchement elle montre des valeurs sûres ci ay téléfilms et man j'apprécie bien Tata Leila très franchement. merci beaucoup kontaan rek parce que li ñuy def ni mooy li ma la waxoon au commencement rek looy def te fu la neew ca fayda neew ca rek yaa ngi nax sa bopp yaa ngi nax def nii ngay nax mais sa bopp ngay nax parce que looy liggéey ba ñu ne yow la rek sante ko suñu borom c'est pas facile nag di def loo xam te nit ñi bëgg nañ ko mooy li ma chaque jour ma ne lu nekk ci biir kër la ñu war a génnee ñu yeewu ci xam lan moom ak lu ñu moomut mais su fekkee da nga bëgg a taxaw ne télé théâtre laay téléfilm laay def naa génn télé rek comme ça doo yeete doo digle lu baax dañ la fiy teg nga teg mais kii lay jox séquence am dialogue di la ko jox sax da nga ko war a dimbali yow si sa xam-xamu bopp bu bindee nga ne ko yokk ci lii ndax nit ñi dañuy seetaan ñun nag noonu la ñuy liggéey du ñuy xeeb sa xalaat dañ ne dañ ne nangam ak nangam na la est-ce que loolu boo ci doole nangam du baax ñu ne kon baax na nañ ci dugal moo tax des fois ñu dugg ci biir kër yi carrément duñ ci am leen duñ ci ragal parce que nit ci biir kër yi di nelaw la ñu war a di génnee ñu ñu yeewu di ci yeru
ku ci réeru nga gindi ku ci xamutoo nga xam bu baax yaraat suñu bopp yaraat suñu toogaay daal man bokk loolu laay dund loolu laay lijjanti te loolu laay wax ci télé bi ba nit ñi ku ci gis sa bopp alhamdulilah ñu sant yàlla daal. alors man séquence ba gën a marqué si moom Mouhamed Badiane boo ma ko mayee mooy séquence je pense que saison 2 bu Pod et Marichou la moment bi nga xam ne mer nga ci Nabou ba mu jaral la nga dóor ko loolu man je me dis que c'est extraordinaire parce que man sama yaay ba ci âge bi ñu toll nii ba tey yat damul ci ñun tell mbét la lay def bien bu yàggul dara université dama def erreur tell mbét la ma def devant mes petites sœurs alors que mag laa may taaw donc je dis que sa doom am na ñoo xam ne dañuy am seen doom bu ñu demee ba am 25 ans rus nañ leen sax xas ci seen kanamu rakk alors que xale da nga koy jubbanti ci fànn bu nekk bañoo sa doom mais da nga koy jubbanti mais malheureusement fii ci réew Sénégal gisoo ne léegi parents yi dañoo xaw a faillir un peu ci seen mission dañoo am faiblesse ci seen doom rawatina doom boo xam ne day dem ci biti jële fa xaalis di leen indil boobaa loolu demee am rek da ngay gis benn barrière day am seen diggante. waaw loolu moom macha allah sama xarit ni wax dëgg la. doom boo ko juree bu ko ragal man bokk man dama di doomu làkkat. sama papa ak may seetaan sama yaay may seetaan. amuñu fi sax réew. boo ñu fekkee suñu kër dañuy dund en famille ñuy dund en famille boo xam te dañ lay wax dëgg man dëgg daf ma sonal. moo tax def naa bi ñuy wax dëgg bu fu nga ko fekk day métti biiram. parce que loolu lañ ma yore sama papa gendarme la. da daan wax ne carrément lu mu métti wax ma. du ma la rey dama la fees. su ko defee loolu boo ci juddoo gindi ko ci màgg ci pour dund ci naar fekk ak fen day métti. dëgg bi da lay sonal te man daf ma sonal nag. man sama famille wax ñu ne ma am di fen da koy sonal. day métti biiram. loolu nga ci yar ci parents yi il faut ñu delluwaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax ndax doom boo ko juree rek ragal ko rek mooy yàq nga sa àddina yàq nga xale bi te ñun dafa nekk ci biir suñu biir dëkk bi ñu nekk ni sax laay wax da ngay am doom mu dem indi ab junni jox la liggéeyante fu mu jëlee junni bi bu soobee nga naka mooy junni gi ndax ñëwaatul boo ko ami woon xale ba dee xalaat na lay uti na jox sama yaay def loolu mooy trangam fekk loolu mooy posom ngeen di lekk yéen ñaan ñëpp doom boo ko bëggee da ngay ñafe di ko jox xamal ko àddina fi toll fi da nga war a dem uti pour defal sa bopp ñun Sénégal nag loolu moo ñu manqué am na ñuy bay seen waar nag sa yaay li mu def noonu man dama koy dund man samay doom ba tey may songante ñoom suñu nanga ma ne ko amu leen droit def erreur ndax tey maa ngi tax ci télé bi di yar doomu aadama yi sama doom mel na ko ñu ne pourtant ma nga yar doomu aadama te doom yi gën a ëllëg ko kon dafa loo xam ne dafa sas la ci ñun ñi nga xam dañoo jur ñu delluwaat suñu bopp bu baax a baax te xam ne li xew ci dëkk bi fu ne nii ku def lu baax yaa ngi nelaw yàlla war nañ na boppam nag loo xam te tey ku ñëwoon tey bu ñu ne nangam ñu ne dem leen ci réewum tubaab yi dina ko gis tubaab bi gën a loru africain yi ñu lu ñu war a def suñu bopp lu delluwaat suñu bopp ci yàlla man nag foofu laa jëlee Nabou wan ko ne carrément da nga war a baax te Nabou tamit nangul ma loolu te xale bu yaroo ngeen noonu nag macha allah xale bu dal bu teey bu boolewu dara ak wax ni nga ko gisee muy tel ci télé bi bu ngeen toogoon tey boo waxul du wax sëgg na ci portable noonu muy def romb na dem ñibbi kon kooku dañuy war a defal suñu toogaay pour suñu njaboot yi leen xiir ci lu baax kaay baax boo léegi ci biir ba la góor gu baax seeni da lay ne coppit jël la doo doon sa noppalu ndey waaye boo ne sa doom ji dama wutali ma di nga doon la jëla góor ñi kenn dofuñu seen ndey dofuñu seen jigéen ñi dofuñu ku fi bon ñu balak sa bopp rek bu baax jotee ñu dem seet ko baax dem takk ko indi ko kon fa ñu defaraat suñu njaboot yi ñu toog xam ñoom ñooy kan man boog loolu laay dund voilà am na solo trop en tout cas li nga wax dafa am solo parce que tout le temps li nga wax dafa am ñetti rôle yoo xam da koy incarner ci biir téléfilm bi te chaque jour rek loolu boo ci jël rek di nga am boo defee ay analyse loolu jàngee ci moom lu bari chaque jour mu ngi jàngal nit que ni nit nii la war a doxee nii la war a defee nii la war a defee te lépp nag ci fulla ak fayda la koy teg en fait wax na ko ci biir waxam sànq mooy que ni métier bi ñu nekk ñoom dafa sensible bàyyi sa njaboot ay 3-4 jours dem tournage ainsi de suite donc foog nga gëm sa bopp pour nit ñi teg la fi ñu la war a teg te nekk célébrité Sénégal yomb na wala yombul. yomb na ci benn côté. yombul ci benn côté. fi mu yomb ba amee fulla. da nga koy liggéey dem tëddi. dëgg la su fekkee da nga manqué nag. nga way di dab la. nga ne célébrité laa rek lu ma neex def. réel bari lu ndaw nga def ko yàq sa àddina moo tax boo ci nekkee rek foofu nga am looy moytu toujours te xam ne erreur waru la def ko liggéey wàcc comme liggéey n'importe liggéey bu mën a doon nag nga sellal ko am ci fulla am ci fayda dem ñibbi sa kër bu subaa keneen na la wone la kaay mais soo nee am tey siiw na am naa tur fu ne ñu la fay seen ci lu bon ba léegi nag keneen na la wone la kaay liggéeyal ma doo yàq produit am dañuy bëgg nag fu ne carrément ku baax ñu ne la kaay liggéeyal ñu tey gars yi ñu ngi bind seen film ñu ne dofa ñu de ñu baax ñi la ñu xool ñu rek la ñu ne kaay liggéeyal ma parce que dañoo toll foo xam ñëpp a war a yeewu yaru mais soo ne am naa tur rek maa ngi dem lu fa neex te yaa ngi yàq sa bopp te yàggut fa ngay dénkee ne xale beeg ne jànq bi fa ngay déggee meer ak fa ngay déggee maam ba yàggut dara yàggut
man dama amaat encore beneen question boo xamante ni dama koy jagleel la Tata Leila mooy que léegi gis nañu que voilà ñu ci jaalewaale bu baax sax askanub Sénégal gi yëpp ci génnub àdduna El Hadj Golbert Diagne démb rek ñu ngi ko doon wax fii ni à la télé en direct bi ñu doog a jot information bi mais ñoom dañ doon gis ni que ci seen théâtre dañ doon joxe ay valeurs yu sûres yoo xamante ni Sénégal moo ko moom mais léegi bu ñu gisee fii ci réew Sénégal li ñuy nemmeeku mooy ay téléfilm yoo xam ne yu ci bëri ci séquence yi dañuy roy tubaab yi yéen en tant que mag yi nga xam ne ñooy nekk téléfilm yooyu naka ngeen ko gisee des fois est-ce que du am benn heurté bi ngeen di heurté quelque fois ci metteur en scène bi wala sax ci scénariste bi wala réalisateur bi ci yenn valeurs yi nga xam ne dañ ko war a incarner par force ci biir série yi waaw parce que comme ni nga waxee sunu papa ji ñu ngi koy jaale àddina gi yëpp la ñuy wax sax ndax référence la macha allah muy El Hadj Golbert Diagne nga xam te def na lu ne fii ci aar ci Sénégal bégloo nañu côté bu ne nag yàlla na ximpi ci ay àjjana firdawsi ci barke salaatul fatiha liggéey bi nag mooy li ma la wax rek boo ci nekk di liggéey te amoo ci fula amoo ci fayda amoo ci lenn loo xam ne yaa ngi koy wan pour nit ñi mën laa mën a bëgg parce que Sénégal yi dañu toll foo xam ne dañoo bëgg ko yiw ko bëgg baax su dee da nga ne ci milieu bi nag nga ne da ngay def nakatul noonu ama na sax naar feqee ak seytaan dañ la ne yow la mais boo toogee yaate sa bopp yow nga xam ne yaay joué war nga xool ba xam ne bu ëllëgee da nga nekk mag boobaa say njaboot nañ toog di seetaan ne sama yaay defoon loolu sama baay defoon lii man dama part li nga xam la ma nit di xeebe du ma ko nangoo def man lay laa li ma nit di xeebe ne cam li mu def waru ko woon def dama am njaboot dama fonk samay njaboot am sama ginnaaw te xam ne bëgguma la ci biir ma toog doon maam ñu ne seen yaay maama fi defoon nangam ak nangam kon ku mu mën a doon rek ñu dala jox loo xam te ne dafa tegginewul rek yow bul nangu loolu kii jaay nag produit rek lay jaay nag kon su ma la déggee bu baax Tata Leila am na ay rôle yu muy rejeté si du n'importe rôle lay joué nag dëgg yàlla bëgg naa nag liggéey trop nag mais am na yoo xam ne du ma ko nangu d'accord waaw du ma ko nangu benn rôle carrément non du ma ko nangu parce que dama jaboot ok ndax dañuy seetaan te image du fay ilaa ba dan lu dugg ci YouTube bi ba ngay doon mag bu weex tàll danañ ko un jour yi tegal la ko nga xeeb sa bopp loolu say njaboot xeeb la est-ce que jeunes yi ñu ngi bàyyi xel loolu noonu yàlla nañ ci bàyyi xel ñëpp nag en tout cas doy na waar de parce que da ngay fàttaliku ndeysaan kii sunu yaay booy mu di moo joué woon nag kii mu tuddati Lamine Ndiaye mooy comment dirais-je seen téléfilm boobu nga xam ne femme bi mu ngi nekkoon médecin elle s'appelle comment encore maman non maman j'avais son nom là waaw maman Mama Diassou bu moom daaray Kocc donc nag nee na ma ci carrière am mës nañ ko joué loo benn rôle mais dafa bañ carrément te nee na te moment boobu doomam bi mam yi mu ngi nekkoon xale mais tey màgg na c'est-à-dire pour won la rek li mère bi di wax quoi donc nee na moment bi muy joué aussi série boobu noonu kii fi téléfilm boobu bi mu koy joué du moins nee na loolu histoire réelle la boo xam ne amoon na HLM koo xam ne noonu la meloon am këram di liggéey nekk médecin mais jëkkër ji sonal ko fitnaal ko nee na mais liñ ci changé bariwul quoi mais noonu lañ ko tourné ñu seetaanee ko noonu ensemble gis nañ ne nag communiqué bii bu 4 avril la 2020 nekk communiqué boo xam ne bu ñu ko dee xayma fanweer ak ñeent la parce que bi ñu ko dooreeg léegi 2 mars la woon liñ ci mën a jàpp nag mooy ne Institut Pasteur defati na test yi mu ngi toll ci 177 tests ci 177 tests yi nag 12 ñoom ñoo ci génn positif ci 12 positifs yooyu ñu nemmeeku ci ne benn cas importé la fukk yi nag cas contact suivi la cas contact suivi nag mooy ñi nga xam ne jotoon nañu recensé jàppoon ne amoon saafonte woon nañu ak kenn ku ñu jàpp ne am na doomu jàngoro ji ci ñooñu lañ gis fukki contact suivi yooyu le ak benn cas communautaire liñ ci mën a jàpp yi tamit mooy ne ci jëmm yàllaay tey jilee noté nañu juróom benn yoo xamante ni jot nañoo wër maanaam 6 personnes guéries ci 6 personnes guéries nag ñu nemmeeku ne tey li ci bees mooy ne que Sénégal enregistré na ñaareelu doomu aadama goo xam ne faatu na ci lu jëm ci Covid 19 kii nag ab soxna la bu am 58 ans maanaam juróom fukki at ak juróom-ñett ñu interné ko woon fii ci hôpital Fann en tout cas service maladie infectieuse loolu la ñu mën a jàpp tey ci ñeenti fan ci weeru avril gi kon ci xayma Sénégal ni ki le 2 mars ak tey mu ngi
ngi enregistré lu toll ci 219 cas maanaam ñaari téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti doomi aadama yoo xam ne loru nañu ci jàngoro ji. ci 219 cas yi ñu nemmeeku ne am nañ ci 72 ñoo xam ne wér nañu muy juróom-ñaar fukk ak ñaari doomi aadama yoo xam ne tane nañu. kenn ñaar yi ay faatu lañu maanaam ay décès kenn ki ñu évacué ko ci coobare ay famille am ci ay mbokkam maanaam bi ci réew la bawoo kon buñ jeexee ma ñu nekk sous traitement ñu ngi toll ci 144 malades ñoo nekk jamono ji sous traitement muy téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti doomi aadama yoo xam ne ñu ngi dundee ak wopp gi li di coronavirus te ñu nekk sous traitement ci yenn ci place yi nga xam ne fa la ñu denc fa lañ leen denc di leen fajagum ci faj gi wóor donc ministère de la santé moo jébbal noonu seenu bataaxal bi nga xam ne bés bu jot dañu koy baaxee askanub Sénégal ngir xam ne situation wu jàngoro ji mais également wax Covid 19 fan la toll ci mim réew ak itam yenn xibaar yi nga xam ne dañuy bëgg ñu koy leeral bu ko defee askan wi di ci mën a jotee taskatu xibaar yi aussi di ko yaatal ci waxtu wi le saa su nekk ñu ciy ànd ak yéen. tey ban jàngat nga ci am Aïcha? ba jàngat bi ma am ci bilan démb ak tey mooy am na tuuti différence ci fànn wa nga xamante ne nii peut-être positif yi ñooy yem parce que démb 12 positif la woon tey aussi 12 positif ci côté boobu noonu bilan bi peut-être avancé wul noonu mais ci test yi bëri na trop parce que on a am nañu tey 177 tests donc loolu aussi c'est bonne chose presque 200 personnes yoo xam ne testé nañ leen donc lu ñuy gën a bëri ay personnes ñuy testé par jour ñuy gën a dal sunu xel parce que dinañu évacuer tant de personnes yoo xam ne njortu nañ ne peut-être que jàngoro ji ñu ngi si ñoom te bu ñu leen testé ça nous permettrait un tout petit peu d'évacuer ce doute là comme quoi que il y en a des gens qui souffrent de la maladie li ñu ci mën a jàpp également comme différence entre démb ak tey mooy que ni tey cas importé yi wàññeeku na maanaam benn kese la te loolu mën nañ ko woon njortu parce que ministère de la santé xamle woon ne bu ñu tëjee frontières yi teg ci ay ñaari ayu bés dinañ xool résultat wu cas importé yi te gis nañ ne que boobaak léegi dañ doon am ay cas importé 14 cas importé maintenant on est à une personne yoo xam ne ni ci cas importé la jógee te cas importé moom mooy ki jóge bitim réew indaale jàngoro ji donc mën nañ jàpp ne tëjum frontières yi conséquence bi moom mooy am na solo ndax tey am nañu cas importé mais cas contact suivi aussi tey am nañ ci 10 te bu ñu nee 10 cas en contact suivi tiit la du tiit parce que cas contact suivi buñ ci jëlee lim bu takku day xaw a dal xel parce que kooku xam nga kii moo ko wàll te recensé nga ko ca ba muy yoon te jël nga ko prise en charge ca ba muy teel loolu lu ñu maîtriser la li ñu tiital kay mooy cas communautaire c'est le cas communautaire qui pose problème te tey am nañ ci benn cas communautaire nag boo lu tax muy tiit parce que da nga naan saa boo amee benn cas communautaire mën nga jàpp ne war nga fa mën a am junni malade je m'explique parce que benn cas communautaire mën na wàll 10 personnes yoon wàll 20 personnes wàll 40 personnes ainsi de suite parce que cas communautaire mooy benn personne boo xam ne am na doomu jàngoro ji te xamoo ko wàll xamoo fan la ko wàlle te xamoo kañ la ko wàll te loolu ça devient une situation très très gênante et ça fait peur parce que benn cas communautaire comme j'ai dit mën na wàll 1000 personnes sans pour autant le savoir donc tant que yaa ngi am cas communautaire rek tiitaange mën na jëp ci côté boobu noonu li différence yi également ak démb ak tey ci kaawu décès yi mooy ko yokku na on a beneen deuxième décès te bi la yoon c'est une femme âgée de 58 ans boo xamante ni ñu ngi ko interné woon fii ci maladie infectieuse bu Fann donc loolu aussi différence la ñu ciy jaale bu baax a baax ay mbokki soxna soosu nga xam ne wàññeeku na ci jàngoroy Covid 19 bi donc di ñaan aussi mu yem fi daal ci faatu yi nga xam ne ñu ngi ko ci nemmeeku leneen li nga xamante ne aussi mën nañ ko wax mooy ne que cas yi mu ngi gën di yokku mais nañu sant yàlla ne li ci ñu ngi wër saa su nekk saa su ne ñu jukki lu toll ci juróom benn wala sax fukki doomi aadama yoo xam ne wér nañu tey ñu ne juróom benn doomi aadama ñoo wér loolu aussi c'est une satisfaction par rapport ak sunu médecins yi nga xam ne ñu ngi ci bay seen waar bu wér a wér notamment professeur Seydi mi nekk hôpital Fann. D'accord alors Talela wopp wi dugg na ci réew mi tàmbalee andi ay jafe-jafe gaa yi koy maîtriser naam waaye dafa mel ni mu am ay fuite te en tant que yaay en tant que jigéen te ñu gis ne aussi dinaa ñëw ci question boobu ci Aïcha jigéen ñi ne démb bi ministre bi daf ne jigéen ñi ñoo ci ëpp sax góor ñi ñim dal tey ban message ngay joxe ban sensibilisation waaw comme ni ko ñëpp waxee rek ndax loo xam ne kenn gisu ko ñi ngi ñaan jot ci loxo lay duggee ñi ngi ñaan jot ci nuyu la ñi ngi ñaan jot ci leneen la daal ñuy ñaan yàlla ñun jigéen ñi nga xam ne ñu ñoo moom suñu bopp ñoo moom suñu kër yar suñu njaboot ñu farlu gi nag mooy li nga xam te moom la ñuy tere du samay waxu président la
nañuy farlu ba ci lépp li nga xam moo ñu indi musiba gi ñu toog suñu biir kër waslu àq te xam ne lii duggul du doomu aadama du kenn yàlla la ñu ñaan yàlla it yàlla nu mu ko indee fii mu gaaw ko génn ci àddina ba ñëpp ku ne delloo sa sago mais ñun jigéen ñi am nañ ca paar goo xam ne ñun ñooy yore njaboot gi ñoo yore biir kër yi ñoo yore lépp kon dañoo war la farlu set sell man daal loolu laa ci jàngat di ñaaxaat sama morom jigéen ñi gën a yor kër yi di leen toppatoo njaboot gi doog ci biir kër yi yàlla xëy na mën nañu ci musal nag moom la ñuy ñaan tàllal na sa loxo daal di ko ñaan day na waar de voilà ëpp na tool moom franchement ëpp na tool lii moom vraiment ndax kenn xamul fooy jëm bu doon dañ ne fii dëkk nangam la amoon rek ñun dëkk boobu la am mais dafa wër àddina dëgg la àdd gi mbër da nga xam te ñoo ëppoon xam-xam am possibilité def lépp li nga xam ne feer bu am ñu ne ñoo ko génn ñoo gën a loru waxuma laa ñi nga xam ne africain lañ kon war nañ delloo suñu bopp ci yàlla daal man daal loolu laa ci jàngat ñu ñaaxaat suñu jigéen ñi ñaaxaat suñu njaboot gi farlu d'accord Aïcha question boobu laa lay delloo jigéen ñi ñoo ci commencé bari yow en tant que jigéen lan nga leen di wax affaire bi nag c'est un peu paradoxal parce que d'habitude jigéen bu feebar amee moom mooy ki gën a résistant parce que jigéen ni ko structure nu ñu ko structuré ni ko yàlla bindee jigéen pour mu gaaw a feebar ci fànn boobu la yàlla da ko suturaal ci lu bari booy seet sax science daf ko prouver ci lu bari bu feebar amee wala jàngoro amee góor ñi la daan gën a dal que jigéen mais peut-être coronavirus bi lu tax ñu ne jigéen ñi peut-être ñoom ñoo ci ëpp mooy peut-être jigéen ñi ñoom ñoo gën a exposé je m'explique lu tax jigéen ñi gën a exposé mooy que góor peut-être day dem liggéey wàcc ñëwaat toog këram bu ko jëlewul ci liggéeyukaayam jëlee ko peut-être ci yoon bi mbala ci këram mais jigéen moo gën a bëri ay activités secondaires maanaam jigéen mooy dem ci marché yi jigéen mooy dem ci regroupement yi jigéen mooy dem ci ngénte ci xew yi jigéen également moom mooy dem jëli ji doomam mooy récupérer mooy nekk en contact avec ses enfants te dañuy wax des fois xale ay porteurs sains lañu ndax xale mën na am jàngoro ji di coronavirus ba wër ak moom te du tëdd du feebar def dara donc xale bi jógee ci biti sax mën na ko wàll waajuram d'ailleurs loolu moo tax importance suñu tëj école yi parce que buñu naan tëj école yi lan moo tax ñu tëj école yi peut-être loolu mooy importance bi parce que xale bi nga xam ne moom mooy dem moom mooy indi jàngoro bi te xale bi dem moom dafa am système immunitaire boo xam ne moo koy mën a permettre mu résister à toute forme de maladie donc xale boobu mën na dundee jàngoro ji sax 7 jours 8 jours te du ko def dara boppam du métti du feebar def dara mais il suffit mu nekk en contact avec sa propre mère wala avec son père mu mën a am jàngoro ji moo tax ñoo ñu naan c'est des porteurs sains mooy xale yi donc kooku nga xam ne day nekk en contact avec la société les femmes nga xam ne ñooy dugg fu nekk ñooy génn fu nekk jigéen ñi ñooy mbaboor comme on le dit dañoo bëgg dajaloo dañuy yenu mbir mi voilà tale la xam nga ko xam nga dañoo bëgg tuur dañoo bëgg saafonte fi mu toll nii bi ñu teree xew yi sax jigéen ñi ñoo gën a jóg naan tere nga ñu xew jigéen ñooy dem ci marché yi jigéen ñooy dem ci léegi kii donc kon tey bu ñu nee jigéen ñi ñoo ëpp ci personnes yi nga xam ne dañu am jàngoro ji ça serait explication bu raisonnable quand même bu normal la parce que jigéen ñi ñoo gën a bëgg duggante ak génnante ak kii mais su fekkente ne facteur résistant en tout cas ci biir femme koo xamante ne nii dafay résister à toute forme de maladie jigéen moo gën a mën a résister maladie que góor loolu moom science da ko daal di d'accord alors Talla la xam naa dañ leen di bàyyi ngeen def benn tampon pause Aïcha di nga ñëwaat de wala waaw est-ce que doo ma libéré rek parce que rédaction bi mu ngi may xaar et puis voilà dama war a dem léegi le mot de la fin lan la Talla am fa mu téye ko def benn tampon def reportage puis affaire Covid-19 yi ñëwaat d'accord sauf di la remercier également Prince ci pàcc bi nga xam ne jagleel nga ko wàllu wérgu yaram ci sa émission bi taaru Sénégal la ñu wax donc touche yëpp lay daal di laalaan lépp loo xam ne day taaral Sénégal te fi mu toll nii am na loo xam ne mu ngi tilimal Sénégal quand même muy Covid-19 ñu ñaan yàlla faxas ko fi ba ñun ñëpp delluwaat ci li ñu nekkoon xam ne Sénégal dëkku saafonte la dëkku jàmmante la dëkku longoo la dëkku bëggante la donc tey bu ñu ñeen na ñëpp tëju ba bu nit wala seeti sax da nga koy xaw a wax benn kàddu boo xam ne toog leen seen kër sensibiliser indirectement yooyu donc dafa metti donc nañu yàlla jëlee ak ci jàngoro ji mais surtout ñu jëlee ci ay njàngat dara bu amee mu nekk loo xam ne dafa la faagaagal doo ko rek xeex rek bàyyi ko mu jàll mais da nga ciy jëlee ay leçons sûres yoo xam ne dina la mën a permettre nga teguwaat ci raay bi c'est vrai que tere nañu lu bari mais je me dis que loolu ñu tere sax dafa war a bokk ci culture sénégalaise waxuma laak nag bokk ci culture jullit da nga war a set dañu war a propre dañu war a raxas suñuy loxo dañu war a fonk les mesures préventives surtout le médecin bi wax na ko te
moo nekk en contact avec les malades. nee na ce combat là on peut pas le gagner par prise en charge. on ne peut que gagner ce combat là à travers une sensibilisation. une prévention. prévention nag moo ñu jik ñun Sénégal amuñu moyen. kon nañu prévenir nañu jàpp suñu doom yi. nañu toog suñu kër su fekkente ne amuñu itte boo xamante ne nii farata la nga toog sa kër ngeen sàlloo aussi digge yi nga xam ne ministère bi joxe na ko di leen jox dig daje ëllëg ci yeneen information yoo xam ne tënk na wàllu Covid 19 ba tey Mouhamed Badiane Prince maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal bu baax a baax Tata Leila di ko wax ni kontaan naa aussi jàkkaarloo na yow c'était une occasion de te parler et puis de s'affronter yow également merci jërëjëf Aïcha merci Aïcha Diakhaté wala boobu mooy Aïcha Diakhaté rek merci Aïcha Diakhaté Aïcha maa ngi kontaan ci moom donc di ko ziar bu baax a baax alors mbokk yi jërë ngeen jëf donc dinañ def benn publicité reportage lay doon boo xam ne loolu balaa ñu ci dem dama ci parce que dafa am koo xam dafa dëkk Fatick tudd Mamadou Ngom Niang DAGE ministère des sports jël ay affaire dem yóbbul ko la population de Fatick ngir jàppaleen di nuyu de passage awakan madame Niang ak famille yëpp loolu lan nga ciy wax dimbalante bi loolu dina ci ñu chapeau reportage bi. waa dëkk bi moo toj fu mu ne actuellement. ku ci am moyen ba mun na dimbali sa moromu jullit wala moromu doomu aadama def ko te yàlla tax te xam na ñoo xam ne ñu ngi toog seen biir kër mais mënuñu ko toog nañ ngir ndigal ragal dañ kon ku mën a dimbali te yàlla tax rek lii kooku def noonu macha allah ne ko ñëpp a def Modou Ngay Ngom Niang waaw Ngom dëcc ñu ngi lay ziar di la nuyu di la wax ni li nga def rafet na parce que soxla nañ ko daal en vrai di am na solo ay ca DAGE ñu ngi ñëw ci reportage am alors Pape Maguette Gueye suma grand frère la mu ngi nekk CNCA bu Thiès nee na mu ngi lay nuyu nee na kontaan na ci yow bu baax a baax alors nee na dédicace à mon cœur Fatou Kiné chéri Papa Maguette Gueye maa ngi lay bëggee Fatou Kiné Dem et toutes les enfants ñu ngi leen di bëggee ñoom Dog Fil ak Mama Salek bi ñu ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu là-bas du côté de Bargny maa ngi leen di ziare toute la famille di kontaan message mu ngi ñëw sama grande sœur soxna aussi mu ngi lay nuyu Mariam Gueye Belgique nee na rafetlu na macha allah sa liggéey ñu ngi lay encouragé nee na ma dédicace aussi à l'italienne Cheikh Wade ñu ngi lay nuyu de la part de Papa Maguette Gueye alors Max message yi bari na Max artiste la moom tamit nee na waxal ma ta Leila ami Cissé chéri Max Boy osé aisé mu ngi koy béggee alors message yi mu ngi ñëw Mariam Gueye Belgique y a pas mal de messages yoo xam jot nañ ko fi donc encore une fois ñëpp ñu ngi rafetlu seen liggéey di kontaan ci bu baax a baax alors Jacques sans plus tarder ñu bàyyi ta Leila mu def benn pause ñu dëgtal leen public reportage bi ñu jëlee joon Fatick Mamadou Ngom Niang DAGE ministère des sports daal di ko dëgtal waa Fatick may leen ay dons ñu dem ci dellusiwaat ci plateau bi macha allah Daaru Sénégal teranga la Daaru Sénégal teranga ji ne bu kay ko wende joxal ma ko Mamadou Ngom Niang DAGE bi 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 DAGE mbégte ba neex nañu am tey dalal la di la ziar bu baax a baax fekk si la fii ci Fatick maa ngi leen di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Fatick am mbégte ñëw seet si leen si contexte bu difficile bi di feebaru coronavirus donc ñu ñëw rek indi suñu contribution ak sensibiliser les populations si mesures yi nga xam ne état bi moom la jël pour mën a xeex feebar bi. moo ñu war parce que ñun bu ñu dëkkee Fatick nekk ak le président Macky Sall muy njiitu réew bi donc moom si boppam je pense que ne moom mooy premier soldat bi nga xam ne moom moo taxaw ñun ñëpp sénégalais ñu bootu ci ginnaawam pour mun a faire face à cette pandémie là donc mu war a nekk benn honneur pour ñun nekk aussi loo xam ne daf ñu war a gën a jox motivation ba nga xam ne ñun ñëpp dañuy ñëw nekk ci ginnaawam xeex ba yàlla may ñu ci ndam parce que xeex boo xam ne yow benn alternative rek nga am mooy da nga ko war a gagner quel que soit alpha parce que sinon ñun suñu bopp dootuñ fi nekk parce que luy reye la luy lore la luy yàq économie la donc crise bi moom liñ ci mën a gis ak jafe-jafe bu mën di nekk nañu dugal suñu bopp ne ñun dañ ci war a génn ak ndam ndax génn ci ak ndam mooy tax suba ñu toogaat fi di évaluer mooy tax suba ñu continuer at mission yi ñu am mais bés bu ñu feebar bi gañee mooy que ne Sénégal dugg na ci jafe-jafe bu mu dul génn ba faw donc benn alternative moo am nañu suudewu comme ni ko président def parce que mesurer impact
bi ak grawaayi feebar bi moom mën a tax mu boole doomi Sénégal yëpp xam ne feebar bi lu état bëri doole mënu ko gagné moom kese donc bu ciy dem da ci soxla doomi réew mi yëpp te gis nañ ni mu koy doxalee boobu ba tey que ne lépp associé na ci doomu réew yëpp ñu nekk benn songandoo feebar bi moytu li nga xam ne moom la ñu docteur yi wax ñu moytu donc loolu buñ ko defee ak ñaan ndimbali yàlla je pense que ne Sénégal mun na mucc ci feebar bi donc loolu daal ñu ngi koy rafetlu unité nationale boobu nga xam ne vraiment ñu ngi koy sentir population yi depuis ñu gis ko am nañu vraiment fierté dëkk Sénégal parce que dëkk yu gën a mag Sénégal boo xoolee li xew tey France lu état bi décidé balaa ngoon nga gis tey ay opposants wala ay yeneen nit yu taxaw di tiire ci état bi Sénégal yàlla musal nañu ci loolu ba nga xam ne mesures yi comité scientifique bi di xelal président yëpp su ko jëlee réew mi yëpp ay ànd ak moom ma terewul nag am na quelques ñoo xam ne xëy na dañ doon foye yëf yi rek am na attitude bu ñu am bu ñu war boo xam ne ñëpp ñaawlu nañ ko mais dans l'ensemble bu ñuy xool mesures yi par rapport ak ñi nga xam ne ñoo ko topp la quasi totalité majorité bi ëpp ñu ngi derrière les mesures édictées par le chef de l'État nga xam ne moom boroom xam-xam yi la dajale muy le comité scientifique ñoo koy wax yan mesure la war a jël et je pense que loolu mooy intérêt bi na Sénégal yëpp jël mesure yi feebar bi ñu xam ne feebar gënu ko graw donc musiba la boo xam ne bu mun a yàq Amérique yàq Chine yàq Europe je pense que c'est pas discours yi nga xam ne ONU jël na ko OMS jël ko di araftu waa Afrique war na mun a tiital képp kuy africain parce que xam nañ ne ñoom jumtuwaay yi ñu am pour xeex ak moom ñun amuñu ko moo tax ñoom jàpp nañ ne musiba bi Afrique lay gën a yaatoo ko dëkk tubaab bi wala dëkk Amérique yi waaye ñun aussi africain occasion la pour won leen ne leen xeex bi xeexu xel la d'abord parce que bu doon ay moyens rek du leen def ni mu leen def et que yàlla ni mu leen joxe xel noonu la ñu ko joxe ñun africain et jàpp naa ne ci xeexu raison boobu ñu am intelligence africaine boobu va prendre le dessus vraiment si pandémie bi ba ñu mun a woon à la face du monde entier que ne les Africains ont pu faire face à cette pandémie xam li nga xam ne moom la feebar bi di indi muy ay jafe-jafe parce que quel que soit issue guerre bi comme ni ma ko waxee parce que mooy xeex moom comme ni ma wax crise da nga fay jóge nga am defarwaat wala jóge fa rek daanu ba faw et jàpp naa ne tey waruñ di xalaat beneen compte alternative bi benn bi rek la ñu war di jël en compte mooy Sénégal fii la war a jóge décoller donc ci métit la ñu nekk mais nañu daan virus bi daan feebar bi ba nga xam ne buñ ci jógee mun a defarwaat foo xam ne ñeneen tële nañ fa pour jógaat parce que quel que soit alpha tey xeex bi xeexu humanité entière la maanaam doomu aadama si boppam moom moo am jafe-jafe parce que moom la virus bi di attaqué te boo xoolee ni virus bi di defee ravage da ngay xam ne bu xeex bi jeexee aussi ba ñu gagné xeex bi dina bàyyi ay séquelles yooyu nag muy ci côté économie parce que buñ demee ba xool première mesure bi nga xam ne dëkk yu bëri moom la ñu jël mooy wàññi dajaloo yi mooy confinement si yenn dëkk yi fii état d'urgence ak couvre-feu donc je pense que ne tey li nga amoon temps di liggéey bay xoolee même fonction publique tey de 9h à 15h donc administration li mu waroon a mën a def yëpp pour mën a permettre état mu dajale ay ressources am mun di defar ay tali mun di fay salaire mun di defar ay hôpitaux je pense que ne dans les mois à venir dina doon jafe-jafe bu état bi am ni ko état di amee nag noonu la ko cellule de base yëpp di amee yi nga xam ne ñoo ne ci société bi dina def indiwaat beneen jafe-jafe boo xam ne képp kuy sénégalais di nga ko sentir parce que bu état demee ba lam waroon a def lam waroon di jot pour mën a faj ay soxla sénégalais yi mënatu ko donc foog mu am répercussion chef d'entreprise bi bu demee ba chiffre d'affaires bi mu doon am mënatul sa am le tiers donc dina am ay mesures yu muy jël mën a wàññi ay emploi mën a réduire production bi ak yeneen ak yeneen yooyu aussi impacté donc forcément feebar la buy indi crise économique sociale ak yeneen et dès à présent le Sénégalais yi war a anticiper sur ça xam ne
lu ñuy yàqati moo fi newatul donc tey nañu mën a dessiner suñuy priorité ndax dinañu dem ba li nga xam ne moo nekkoon besoin primaire doon lu jafe donc tey lañ ko mën a préparer bu ñu xeexee ba daan feebar bi war nañ mën a def de telle façon que mois yu métti yooyu nga xam ne feebar bi indi na ko nan lañ koy compenser te léegi lañ ko mën a commencer di yaxanal lépp lu inutile ñu xam ne lii dañ ko war a dindi mun di épargner mun di dajale di def des dépenses essentielles mooy tax tey famille yi mun a def face à ça et quel que soit ndimbal li président wax ñu ngi koy rafetlu 69 milliards mais vous verrez que par rapport ak li nga xam ne moom la feebar bi di causer comme préjudice ak comme li muy impacter côté social ak économie jàpp naa ne montant boobu sax buñ ko mënoon a yokk président dina def ay effort pour yokk ko ndax man jàpp naa ne du doy la muy créer mooy ëpp junni yoon li nga xam ne mooy montant boobu donc bu ñu dégg ay milliards rek ñu nekk dans l'euphorie man fi ma leen di gën a woo mooy ñu détecter le message du chef de l'État parce que mobiliser 69 milliards pour soutenir les familles les plus vulnérables, soutenir l'économie, en tout cas les populations de façon générale, loolu mooy wane que ne population yi aussi am na loo xam ne ñoom ñoo war a compenser donc loolu contribution état la mais li ci ëpp li ñu limul ci lim boobu mooy li population bi war a defal seen bopp pour nga xam ne bu loolu ñëwee mu mën a am impact mais bu dee nag yow yore woo dara préparé woo à rien du tout toog rek di déglu ndimbal buy jóge ci état je pense que mën nañu am ay surprise donc mais am ko fii aussi bu jeexee lu état bi def ngeen xëpp ci suuf pour man aussi du ñu jëmale fen ndax lu ñu gagné fii aussi après daf ñuy rattraper fële moo tax jàpp ma ne lu ñuy am na lu mu indi lu baax man jàpp naa ne corona lépp lu mu indi musiba la pour doomu aadama donc li may ñaan rek mooy ñu respecter d'abord li nga xam ne moom lañ ñu jox comme prescription ni ñu war a doxalee ba mucc ci mais man jàpp naa ne lii xeexu peuple bi la peuple bi moo ko war a jëlal boppam en compte xam ne ki njëkk a menacé mooy population yi nga xam ne ñu ngi mel ni man ñu ngi mel ni yow parce que li ñeneen ñi am moyen pour mën a def face à cette maladie là ñun amuñu ko donc ñun ñoo war a njëkk a jóg ci suñu bopp kenn warul toog ñu lay naan moytul parce que li nga xam ne bu ñëwee doo ci mucc sa njaboot ji ci mucc donc yow yaa war a moytu buñ ci jógee nag comme ni ma wax bu boobaa maintenant on va juger les gens parce que li ñu def nii rafet na képp kuy sénégalais am nga fierté nekk sénégalais si ni nga gisee noonu la ñu songe mbir mi et man looloo tax ma jàpp ne dinañ ko daan parce que li am Sénégal amul fenn ñu ngi ak ay nit ñu intelligent un gouvernement responsable une opposition responsable donc des populations responsables et loolu moo tax ma gëm ne dinañu gagner cette bataille. li may lancer population yi mooy ñu jëfe li nga xam ne moom la leen pouvoir sanitaire yi wax déjà parce que si prévention laa jàpp ne lañ mën a xeexe virus bi parce que comme ni ma wax amuñu tey ay moyens yu ñu permettre ñuy faj ay malades parce que ñu ëpp doole buñ demee ba tële foofu donc mooy li ñuy wax dem nañ ba ne Sénégal tant que dégguñ ne ay nit a ngi faatu du ñu jël feebar bi au sérieux mais bu feebar bi demee ba ñuy compter ay morts rek musiba am na parce que ñun amuñu moyens yooyu pour faire face à ça donc nañu xeexe mbir mi ci prévention ba nga xam ne dinañu demati ba jour bi bu ministre de la santé di def la situation mu ne def na 3 jours waaye amuñu benn nit boo xam ne contrôlé nañ ko positif bu boobaa loolu la ñuy jàpp ne moom mooy le vrai combat si la ñuy gën a am ay résultats mais man jàpp ma ne li ñuy faj loolu la ñu war a ndamoo li ñu war a ndamoo mooy cas de contamination yi et je pense que ne tant que ñu ngi évaluer ci rythme boobu dinañu gagner xeex bi na ko Sénégalais yëpp def seen mbir mënuñu ko du état lu muy xeex état mënu ko gagner moom seul du opposition lu muy xeex du lu ay pouvoir indépendant di xeex mais c'est un peuple ce sera la victoire du peuple sénégalais la victoire même de l'humanité dans son ensemble buñ koy xool ci angle boobu parce que comme ni ma ko waxee virus la bu ñëw boo xam ne tey li ko tax a jóg mooy doomu aadama
donc tey doomu aadama boobu amatul couleur amul race amul len frontière yëpp tey virus bi dindi na ko ndax tey tubaab bi xam na ne virus bi nekkul virus yi nit ku ñuul nekkul virus yi indien nekkul virus yi européen donc virus yi doomu aadama la et je pense que bu ñu daanee affaire bi tey li monde bi war a penché wu c'est de régler des questions yoo xam ne ça touche l'humanité entière bañ di régler problème yi par rapport aux intérêts des pays wala couleur wala ethnie wala leneen parce que lii wane na ne li am solo rek mooy doomu aadama donc loolu war nañ ko mën a def suñu pouvoir yi xeex ko au niveau international ba nga xam ne lépp lu nit ñi di defati ñu teg la place de l'homme dans ça parce que c'est l'homme qui est menacé aujourd'hui et c'est l'homme qui doit faire face à ce virus là. di sant également suñu président Macky Sall di sant le maire de la commune le ministre des sports ñëw indi suñu contribution tey ci li nga xam ne moom mooy xeex bi nga xam ne moom la état du Sénégal ak peuple sénégalais jóg war a def face à ce virus là ñëpp gis ne pandémie la boo xam ne mu ngi def ay ravage am biir àdduna donc dugg suñu biir Sénégal ñu war a jóg ñun ñëpp nag xeex ak moom te xam ne xeex buy métti la ne ndax ki ñuy xeexal gisuñu ko xamuñu fu mu ne xamuñu aussi nu muy songe waaye jàpp nañ ne ci xarañteefu suñuy docteur ak li nga xam ne état du Sénégal jël na ko comme ay moyens pour mën a jàppale population yi ñun aussi en tant que des responsables de la ville ñu ne nañ ñëw jàppale suñuy population jàppale suñuy autorité administrative ba nga xam ne liggéey bi leen état bi sas dina yomb si ñoom bañ mën a am victoire am ndam ci xeex bi ñuy xeex contre coronavirus donc suñu contribution bu modeste la ñu amoon am nuñ ko joxe ci biir quartier yi joxe aussi à la compagnie de la gendarmerie jox aussi la presse donc noonu la ñu amee yéene dugg ci biir dëkk bi yëpp joxe suñu contribution ba nga xam ne daal population yi dinañ am arme ndax kuy dem guerre il faut nga ngànnaayoo nga yore arme yooyu nag du dara si ni ko docteur yi waxee lu dul mesures yi nga xam ne éléments yi la ñuy soxla produits yi la ñuy soxla pour mun a def face à ce combat là donc loolu daal moo taxaw nekkoon suñu taxawaay tey moo taxoon ñu ñëw Fatick tey gunge suñuy autorité administrative di leen di massawu aussi et di leen féliciter taxawaay bi ñu am ci réew mi ñëpp gis nañu rôle bi nga xam ne moom la ci autorité administrative yi di def nelawatuñu naanatuñu lekkatuñu ngir sauver population Sénégal vraiment jar nañu jaajëfal niñ koy defalee autorité sanitaire yi ñu xam ne vraiment suñu réew am na ay autorités yu mot autorité yoo xam ne bu jóg jotee ñoom ñëpp jóg nañ donc askan bi ñoom ñoo ci des pour jàppale leen ba nga xam ne ndam bi bu ñëwee ndami Sénégal lay nekk. ji su wëlbatikoo jël ci samedi beeg dimanche bi nga xamante ni mënoon na toog xëy na noppalu ko jël samedi boobu ne xaaral man kat damay dem fi nga xamante ni fa laa cosaanoo di région de Fatick waaye dem tamit fi nga xamante ni mooy sama commune dem seeti leen andil leen don pour jàppale leen ci feebar bi nga xamante ni mooy coronavirus defe naa loolu wane na yëg-yëg bu mu am ci population commune de Fatick wane na yëg-yëg bu mu am ci région de Fatick wane na aussi bëgg-bëgg bu mu am ci région ndax tey jii ñëw na ci région bi ci comité régional de gestion des épidémies bi nga xamante ni moom laay présider defal leen don bi mu doon don bu am solo ndax don boo xamante ni tey jii dana tax li nga xamante ni moom lañuy xeexal coronavirus bi ñu mën ci taxaw na mu ware waaye tamit la nga xamante ni laaj na ko ci xeex ñu mën ko def kon tey jii su wëlbatikoo lii def ko defe naa dina ñaax ñu bari ndax am na sax ñenn ñoo xamante ni jotoon nañu def geste waaye lii nga xamante ni moom yëkkati na ko tëral ko jëmale ko ci comité de régional wane na yemul rek ci comité régional ndax tey jii dugg na sax ci délégué ci yenn délégué de quartier dugg na tey jii ci li nga xamante ni mooy yenn ASC waaye itam dem na sax ba lii nga xamante ni mooy presse régionale bi nga xamante ni dañoo yore seen association mu dem defal leen lu am solo moo tam boole leen ci don yi mu doon une première parce que wax dëgg yombul nga gis kuy def don boole waale ci presse bi waaye moom dafa ñëw boole waale ci presse bi mu doon lu am solo kon duñu mën lu dul jaajëfal ko ci li nga xamante ni def na ko jëmale ko yamalewu ko ci commune bi kese yamalewu ko ci département bi waaye ëmb na tey jii ci don bi mu joxe région bi yëpp
duñu mën nag lu dul ñaanal ko ba li nga xamante ni tey jii jot na ko def suñu borom bi taxaw ko yokk ko lu bari waaye tamit li nga xamante ni tey jii def na ko defe naa wane na ni li mesures yi nga xamante ni son excellence monsieur le président de la république tëral na ko te ministre Matar Ba di maire de la commune de Fatick moom it nekk ci moom it wax dëgg mi ngi ci kon yaakaar naa ni bu ñëpp defee lool li nga xamante ni mooy xeex bi ñu am fii ci Fatick ci coronavirus bi lañ ca bëgg yëpp dinañ ko am may fàttali ko ne fi ñu toll ni amaguñu benn kaawu coronavirus boo xamante ni ci Fatick fii la donc loolu faaw mu leer parce que xëy na bu fekkante ni leerul dañuy jàpp ne dafa am cas waaye amul benn cas fii ci région de Fatick donc ba léegi nag ñu ngi continuer la nga xamante ni ñu ngi ko doon def pour bañ a am cas ñu ngi koy dundal ba léegi ndax tey jii du ci gouvernance kese waaye même préfecture ak sous-préfet même maire yi ku ci nekk tey jii yaa ngi jël sa loxo di ko ci dugal sans compter nag bonne volonté yi nga xamante ni tey jii ku ci nekk yaa ngi dugal sa loxo pour que ñu mën a am résultat bu ñu bëgg wax dëgg kontaan nañu ci li nga xamante ni geste bi nga xamante ni DAGE def na ko ñu ko ci remercier di ko ci féliciter di ko encourager bu baax ba pare nag ñaan ñi nga xamante ni tey jii ñoo dëkk Fatick di góor di jigéen te na nga xamante ni fi lañ cosaanoo ñoom it ñu dugal seen loxo ci xeex bi ba liñ ci bëgg yëpp ñu am ko jërëjëf. voilà merci beaucoup retour sur ce plateau merci waa régie jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd beeg kóllëre gi ak télé bi encore une fois mbokk xarit téléspectateurs yi jaajëfal ko moom Mamadou Ngom Niang DAGE ministère des sports gis nga lii la demoon defi Fatick li ma koy faral di waxee saa su ne l'incontournable tout le temps moom mu ngi au service de la population rawatina la région de Fatick ma xam ne fa la dëkk chaque jour rek mu ngi leen di jàppale ñu lay wax mention spéciale DAGE yàlla yokk la sàmm sa njaboot di nuyu awakan madame Niang et toute la famille ñoom Ibou Kane ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee papa ñoom ñëpp ak Sitor safaru Sénégal Kopa Serigne maa ngi lay nuyu jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne jàppoon nañ ci liggéey bi keroog Fatick ba mu yemb di nuyu yaayam aussi yaay boo ñu ngi lay ziar yaay Ngom Niang raxu c'est son frère maa ngi lay bégg neen mu ngi seetaan alors Talayla nee na moom mu ngi nuyu Adja Saboura moom moo génn fi mu li mu sol Adja Saboura ñu ngi lay nuyu bu baax a baax alors Soukey Lo moom tamit ñu ngi koy nuyu Awa Diop Ndey Daba moo nekk nii moom dinañ ko jox kaddu Fatou Sall Koungheul ñu ngi lay nuyu de la part aussi de Talayla Seynabou Gueye moom tamit ñu ngi koy nuyu baax a baax sunu papa père Babacar Kouyaté di béggee waa Casamance yëpp ndax moom tamit Casamance la et fier de l'être moom Talayla di nuyu waa Casamance waa Sédhiou Bignona ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax Ndeye Fatou Diagne Thiat maa ngi lay nuyu Thiat yow dundal loo dund doyul waa kër Mbaye Fall yëpp alors taale laa ne mu ngi leen di ziar Fatou Gueye madame Kadam aussi mu ngi kontaan ci yow là-bas du côté de Kaolack di bëggee toute sa famille monsieur Kadam ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu raxu rakk la ci Ngom Niang Babacar Ndaw là-bas du côté de Cité Soprim ñu ngi lay nuyu ak waa kër Serigne Baye si Mansour di waa Tivaouane Couture mu di Ndiasse Gueye moo génn fii ñu ngi koy nuyu baax a baax alors soxna si ma jox la kàddu gi avant ma ñëwaat ci Talayla mu di Ndeye Daba du noonu alors Ndeye Daba ñu bàyyi la nga wax ñu tey ci Talayla lan nga xam ci moom gannaaw boo nuyoo bokkee xarit téléspectateurs yi jegeel micro bi tuuti. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. DJ Presse maa ngi leen nuyu. yokkal kàddu bi waaw di am fierté ñëw fii Walfadjri. dëgg la parce que daanaka fii sama kër la. waaw. ndeysaan. ba yéen a ngi ci jàmm rek. waaw ñu ngi sant yàlla. alhamdulilah Talayla. soo ma ciy laaj ci moom damay sawar ci wax ko daal. parce que maag moom. ba ñuy xamante yàgg na lu tey. théâtre boolewuñu. àdduna di dox ba tey jii. maanaam man jëkkeem laa sax fi nekk nii. parce que jëkkëram tey jii borom këram sama frère la. ok man Talayla aar bi nii dama koy ñaanal. yàlla may ko ci xewal daal. amiin yaa rabbi. ma ne ma wax nag. waaw kon baax na. mais tey jii nii ba muy Cambérène. ci góor a. ba ñuy dem daf ma doon wax ndey ñu dem. ñu dem répétition. góor a Cambérène. mooy Ndey Fatou. man ko jànk man mënu ma lii. mu ne ma Ndey. wala gëm-gëm la rek ma xamoon naa dina yegg fii. mu ne ma affaire bi gëm-gëm la rek man ko bàyyi ma dem continuer sama njaay mi yow dama théâtre bàyyi ma continuer sama njaay. macha allah. mais après ci Ndey Fatou bi ndeysaan dañ naan ànd ak moom dem Cambérène répété ji dem yooyu. mujj gi ma reculé. même Pod et Marichou bi nii tamit ba mu génnee Ndey Daba ci moor. mooy bi ko moor ben ko Ndey Daba sàccee xaalis bi. man mii la woo. mu woowaat ma. répété ma ne ma Ndey. ñëwal affaire gëm-gëm la. moor woo ma ne ma Ndey ñëw affaire gëm-gëm la ma ko man ñëw ma tele bàyyi leen ma. bàyyi leen sama njaay mi. ñi nga ko gisee nii la mel. nit ku baax la. nit ku oyof la. nit ku yaatu la. te lu mu baax yaay ma ko raw. ndeysaan macha allah.
yaay ji tey ji bu ñu ñëwee maa ngi moom ñu toog yaay ji day jug laal ziar bi jug nee na foo leen toog du ma fa toog. ndeysaan macha allah. nit ku baax la xale bu ndaw rek mën na ko yendul fii mu toog ci. dëgg la. wax dëgg yàlla ak yeneen bi kontaan naa ci moom di ko ñaanal yàlla aar bi mu seen lu ci séntu yàlla na ko suñu borom may. amiin yaa rabbi. yàlla dafa ko cat. amiin mu ko seytaane ak mboolem julli ci. amiin yaa rabbi. di ñaan feebar bi dugg si Sénégal yàlla faxas ko mu set wécc. ci barke Seydina Mohamed. sallallahu alayhi wa sallam. kontaan naa yéen tamit waa kër gi yëpp maa ngi leen di ñaanal. kontaan naa di jëpparees merci beaucoup Seynabou alors Taléla ban moo ngay wax ci loolu. sama rakk la. sama xarit la sama njëkk la. ba nga xam te ni sañ naa xam loo xam ne lu kenn dul fekkee. dëgg la su génne man maa ko génne. duñ tëdd ci laata déggantu bu ñu xëyee fajar teel ñuy dégg da mu jël man bi mu la maa bàyyi ma ne ko yaay sama far rab. noonu lañ nekkee ba démb dañuy wax ba 23h ma ne ko suba dañuy am programme yi teel a dem. ndeysaan baax ki mu wax nag ci moom la nekk. xulawul xeexut. ñii lañu dañoo bokk am bari la ñu bokk nuróole ko. macha allah moo tax yàlla boole ñu ba léegi laf cat. dëgg la ma di ko ñaanal moom tamit yàlla ba ko njabootam ak borom këram. amiin yaa rabbi barke salaatul fatiha. amiin yaa rabbi ku baax la nag. ndeysaan ñu ngi wax ci moom la nekk. ndeysaan nit ñaa ngi insisté di ma wax numéro bu ñu la mën a jotee parce que foppe yi bari nañ. amul numéro boo xam ñoom mën nañ la si jot. si joxal waxal. 77. 77. 400. 400 400. waaw waaw. mais Taléla mu ngi réeré mais Tafa moom xam naa da nga ko sonal rek. ndeysaan. waaw maa ngi ko baalu ak saa su ne de. vraiment en tout cas seen i lan la lay fàttali. non lii kay moom beneen affaire la moom beneen affaire la macha allah. ndeysaan ndeysaan. xam nga bañ ne may dañu may feccloo rek. ma fecc bi sax mënuma ko woon. maa ngi doon lox mais Tafa bu mu jógee rek mu ne ko Tafa kaay. daa jabat mu ne moom bàyyi ma rek ñi xam nañ ma. ndeysaan min dañ ko moo lay wan ne moom tamit artiste plein ngi ci moom. jàmbaar la voilà jàmbaar te am respect ci doomu aadama aussi. Tafa cër laa xam ci moom. ful la fayda liggéey Tafa li muy wax nii ci télé rek la tepp mais ngeen toogoon nii. doo wax mu wax nit ku baax la. voilà. Aïcha madame Cissé nekk ci kër gi mu ngi ñu ngi leen nuyu madame Cissé de passage ñoom mooy yor wàllu commercial bi. nee na kontaan na ci yow macha allah xam naa après naa ko jox seen numéro ngeen déggante. alors maman Ndeye Seyni Mbuub nee na moom yéen yoo lañ koy tudd kii dendandel sax naan ko Taléla lañ koy woowee ndax yéen a yem caractère suma yaay di nuyu waa Fass yaa aji maman Ndeye Seyni Abibatou madame Ndoye ak Mame Ngone Ndeye Diouf sama chéri ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu alors jaajëfal naa leen bu baax message yi bari na peut-être mu ndir ñëpp mais yéen ñëpp ñu kontaan Taléla kontaan na ci yéen ñëpp alors jël leen numéro 77 ngay def 400 4 ñaari 0 nga def 10 31 77 400 nga def 10 ak 31 mooy numéro am Taléla alors le mot de la fin waxtu wi tënk na ci yaakaar naa ne li ñu fi waxtaanee bëgg nga ci naka nga gisee taaru Sénégal ak lan ngay ñaax askan wi ak lan nga leen di wax. waaw émission bi wuy na borom parce que taaru Sénégal lañ wax. taaru Sénégal maanaam ci li ma gàtt dégg-dégg. teranga lañ xam. dëgg la teranga bi nag weesu li nga def nii invité ñu. ñu di waxtaan sotante xalaat ci biir société bi. ñi war a xamlante lu bëree bare. mooy njëriñu émission bi. dëgg la di kontaan bu baax nag Prince franchement. kontaan naa trop. ñoo gën a kontaan di tàggu nag sama fans yi. yi lañ wax dem dellu si lay doon. incha allah di ngeen ñëwaat te du yàgg dara nañ la fi gis. na ngeen kontaan ci man rek kontaan naa ko ci yéen fukk ak juróom-ñeent. ndeysaan macha allah parce que lii rek lañ am. yéen a ñuy doole dañu may fit. dëgg la ñi am courage di mën a def li ñuy def xam ne nit ñi ñuy bàyyi xel. kon ñun tam lu jub rek lañ moo ñu war. dëgg la. deful ak fay daal moo ñu war amuñu droit daal def erreur. dëgg la waaw macha allah kontaan nañ Taléla. ayca merci beaucoup Taléla moom lañ dalaloon tey donc numéro baa ngi noonu 77 410 31 mooy numéro am dinañ ko fi dalaat ci yeneen plateau waxtaan ak moom am na yeneen yoo xam ne sax incha allah ci koor gi pour ne pas kii rek dañ leen di bàyyi mais incha allah di ngeen gis ay yeneen affaire ci moom ci kattanu suñu borom ci kër gi du yàgg dara. Adja Saboura moo ko sañseel lii. moom fu mu nekk ca France. Adja Saboura France mention spéciale moo sañseel Taléla ñu ngi lay nuyu baax di kontaan ci yow di nuyu waa France yëpp moom nee na nuyu na Soukeyna Lo Awa Diop Ndeye Daba su koy loo tam moo ko defal maquillage bi sañse ko defar bopp beeg yëpp macha allah Ndeye Daba ñu ngi lay nuyu Fatou Sall Koungheul merci beaucoup Seynabou Gueye sunu papa Babacar Kouyaté Seynabou waa ñu ngi lay nuyu sama yaay Awa Diop sa maman Awa Diop kontaan nañ ci moom père Babacar Kouyaté baay booy dundal yaay booy dund leen ñu ngi nuyu waa Sédhiou di nuyu waa Casamance yëpp Ndeye Fatou Thiat ñu ngi lay nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp kontaan nañ ci yéen ayca merci à tout le monde jaajëfal nañ leen jaajëfal Ndiassé Gueye moom moo génn fii wàcc waawoon couture jàppal numéro mu ngi fii waa Kër Serigne Baye Sy Mansour fii ci diwaanu Cité Suprême numéro 77 la 718 14 58 wala 77 925 49 16 77 718 14 58 wala 77 925 49 16 mooy numéro ki nga xam ne moo di
Ndiasse Gueye moom moo génn fii ñu ngi leen di jaajëfal Jacques Gabriel Préra mi nekkoon ci régie bi Maud Fall merci à tout le monde ça a été un plaisir on se retrouve inchallah lundi ci rajo à partir de 18h c'est l'émission Ambiance sénégalaise et samedi prochain ñu del soit ci plateau Taru Sénégal daral fi yeneen daanaan comme ni ko daaj defee kenn ku nekk mën nga ko def wootal service commercial Walfadjri bu ko defee lépp looy def ci ay don rek dinañ ñëw jël si ko teg ko ci télé bi di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm sutura taw ci xol yi jàmm ci xel yi yal na yàlla teggi coronavirus ci réew mi ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf ba beneen inchallah